بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi mbokk yi safoo Jama TV seen mbokk seen wëlëre seen xarit Oustaz Mbaye ba École Nafoore moo dellu siwaat ci ajuma ji ci seen Jama TV seen émission xam sa diine yàgg nañ ko wax ni émission bi yóbbaale naw turam diine rek muy xam sa diine képp ku ñuy topp rek muy diine rek ñu commencé suñu wax ak suñu jëf ci turu yàlla di muslu seytaane ci suñu ayu bakkan di sant buur bi nu may ñu fekkee ñu tal ko di julli ci sangom bindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di fekk kenn ku nekk fu mën a nekk ci àddina bi di la jox sunu loxo xol di jiital ci nuyu ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew ak kilifa aada yi ak mboolem ñi ni safoo di nuyu sunu invité biit muy Serigne Atou Fall dëkk fii ci Wakaam ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko dalal di ko wax bisimilah ci sa biir kër. alhamdulilah imaam moom duma leen ko présenté yéen a ma ko gën a xam miin ngeen ko yàgg naa saafante ak yéen dellusiwaat naat ci moo leen joxoon digg sax ci julli la ca aju ci ay farata la ca aju ci ay sunna ak naka lañ koy defee ak lan mooy dëgg-dëgg julli daal xam naa bu ko defee rek ñu jox ku mel ni sëñ Atou moo nekk ci sama ndijoor mu nuyoo présenté wu bu paree imam sëriñ Mouhamadou Moustapha Ndaw moom it ñu nuyu ko ziyaar ko jox ko moom it mu daal di nuyoo ñu daal di jéem a ñëw ci sunu thème asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Atou. waaleykum salaam wa rahmatullah baada auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan jàmm yal na ko yàlla defal mboolem mbindeef si àdduna bi yëpp defal ko mboolem réew yi si àdduna bi yëpp defal ñu ko waaw ñu ngi sant bu baax di gërëm Oustaz Mbaye si invitation bi te di gërëm tam sunu kilifa sunu imam Ndaw di sunu sëriñ waaw di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla defal gudd fan ba mu yàgg ñoo jiite si diine gi boole ko Oustaz Mbaye boole ko mi def yàlla yëpp si barki Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah macha allah sëriñ Atou yow bi matale na te am na solo ndeysaan yow it ngay ku baax ku woyof ku man alxuraan ndeysaan macha allah waaw macha allah bu ko defee imam ñoo ngi lay nuyuwaat baax yow di la ziyaara di la namm lool it nag ndax xam nañ la gëj a gis ajjuma bi passé leen mujj a gisee namm nan kàddu gi namm reetaan bi namm tooñ donte ni wuy mi ngi nuy jéem a jaxase léegi sax maa ngi waaye ab donga kenn du ko jaxase ak sëriñam maa ngi lay nuyu bu baax imam nga nuyu julli yi safoo ak yow yi taxaw di la seetaan ndeysaan asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp ñi seetaan ci télé bi ci réew mi ak ci bitim réew ñi nga xam te dañ koy enregistré ginnaaw gi ñu seetaan ko ndeysaan jokkoo ak ñun kontaan ci lool rawatina émission bi passé nga xam ne ñu ko defoon ci salaatu ala nabi nit ñi kontaan nañ ci ndax gis nañ ne njàngale bu am njëriñ la ñu ngi nuyu jullit yëpp di dalal Serigne Atou Fall jërëjëf jullit moom ñun ñëpp benn lañ jullit moom du tuuti ndax jullit bi gën a sàggan ci jullit yëpp moo gën a foor kaaba gi ci yàlla allahu akbar ko mooy jullit bi gën a sàggan ci jullit yi nga xam ne dafa sàggan loolu mooy baat bu foor bi macha allah kooku moo gën a foor ci yàlla kaaba gi nga xam ne fukki kuréel tabax nañ ko ay malaaka bokk nañ ci macha allah waaw kon jullit du ko tuuti
ñu ngi sant yàlla ci émission bi ñuy waaj a def ñaan yàlla mu ful ko nangu ko mu nekk buntu texe ci ñun texe tam amul lu ko gën a mag ci jullit jullit texe su ko amee mooy am na lépp ndax texe la ko yàlla digoon yàlla nañu ko yàlla defal dafa ñu saadata daaray ni émission bu ñu fi def rek yàlla nekk lu yàlla gërëm allahumma amin ñu ngi kontaan di nuyu ñëpp waaw wax salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah macha allah imam foo ko déggee wala nga toog ak moom rek ndeysaan macha allah jëlaat leçon bu bees bind bu bees macha allah nee na ndeysaan jullit bi gën a sàggan sax mu ni moo gënal sunu borom subhanahu wa taala kaaba ga macha allah ak kaaba ga ak ni mu tolloo allahu akbar ba nee na bu ngeen di julli na ngeen jublu foofa macha allah imam foo ko déggee rek ndeysaan jàngaat jëlaat bind bu bees macha allah alhamdulilah macha allah ñun dañuy sawar lool pour ànd ak yow dañuy sawar lool macha allah bu ko defee xam naa ni ñu dugg ci sunu kii rek yaakaar naa sunu thème tey julli la incha allah mais nag doon na laaj ba xam ndax nit ki bala muy julli est-ce que amul lu mu war a def ndax su ma juumul dafa mel ni alquran mooy wax ni isa qumtum ila salaati faxsilu wujuhakuma bana aaya ba daanoo waaw lu mel ni jàpp waaw bëgg na noo xam nag ban ndox moo mën a jàpp ndax est-ce que même ndox mu waay jël rek da ko war a jàppoo wala bëgg na noo xam daal ndax ndox mi suñu borom subhanahu wa taala ni bu ngeen dematee pour pare pour julli na ngeen raxas seen i loxo raxas seen i tànk massage seen bopp ndox boobu daal imaam bëgg na noo xam ban façon ndox la daal alhamdulilah waaw waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah beneen yoon ñu ngi nuyu ñi déglu ñëpp xam nga yaa ngi tudd taxaara taxaara mooy bunt boo xam ne moom ngay fekk ci téere fiq yëpp moom la ñuy ubbee seen téere kitaabu taxaara wala ngi ñu ne faslun fi taxaarati su nekkee Laxdari moom faslun la indi bu nekkee ne ko mel ni Imaam Shaafi'i moo fi indi kitaabu taxaara kitaabu sala kitaabu siyaam façon yooyu ndax boroom xam-xam bu mag la tam taxaara moom ngay fekk ci bunt yëpp ndax su awul yoon leneen lii ñëw yëpp du baax soo màbbee rek jaamu yàlla dafay màbb kon imaam taxaara foor na de taxaara foor na mooy jaamu yàlla boo xam ne moo jiitu julli su nekkee julli nga bëgg a def moo jiitu jàng alquran su nekkee moom nga bëgg a def moo jiitu tawaaf su nekkee moom nga bëgg a def mu aju ci yéene nag moo leen di teqali alquran daf ñu digal ne ndox mi nga xam ne moo mën a laabal mooy ñu tuddee maawul mutlaq maawul mutlaq mooy ndox moo xam ne dañ ko boyal waaw ndox moo xam ne laab na mën na laabal waaw soppeekuwul ci cafka du ci xet du ci melo ñett yooyu mooy màndargaam kon bu amee cafka dutul mënatee jàpp dutul mënatee laabal bu amee cafka mën na am cafka fekk fi mu dëkk moo tax lu mel ni ki ndoxu géej xam nga ndoxu géej géej dafa dëkk xorom waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ndox mu laab la meddam dafa dagal waaw ndox mu laab la ndoxu géej laab na mën na lépp ndax saf na xorom te saf na xorom ndax xorom dafa dëkk ak moom mooy tey am na teen boo doon gas ndox mi dafa mel ni dafa xonk mais fekk xonk bi dëkk ak moom du ko yàq dina mën a jëfandikoo bu fekkee ñoo dëkk daal waaw bu ñoom ñoo dëkk nga xam ne wàlli ci ñëwul wàll yi ci ndox mi ca la dëkk dëgg waaw moom la dëkk waaw mu ngi mel sax dañuy gis ndox moo xam ne garab gi fi muy nekk garab daf fay sax waaw moo garab googu ñoo dëkk du ko yàqati loolu ñoom maawul mutlaq ndox moo xam ne soppeekuwul ci cosaanam soppeekul benn yoon mooy ni ndoxu asamaan waaw mën na jàpp mën na lépp waaw loolu mooy ndox moo xam ne dafa laab na mën na laabal waaw am na ndox moo xam ne nag di nga ci mën a jëfandiku ci aada waaw wante mënoo ko jëfandikoo ci diine mooy ndox moo xam ne am na lu ci dugg soppeeku na dootoo ko mën a jëfandikoo am na ndox moo xam ne mënoo koo jëfandikoo ci lenn mooy ndox moo xam ne dafa am sobe waaw moom la borom mursid di wax ne da ngay turixa da nga koy tuur mënul dara daal imaam su ma la déggee ñetti façon ndox moo am benn bi mën na laabal waaw mooy mën na jàpp mën na laabal daal dëgg la benn bi mën na dem ci aada lu mel ni togg wala naan wala defar moo xam ruy wala kii benn bi moom mënul dara
kenn du ko utiliser daal das koy ci sànni dara waaw dañ koy tuur mooy ndox bu am sobe waaw turaxa macha allah shukran lu mu néew ndeysaan dañ koy tuur am na ñuy wax nag ndox bu néewee waaw am na lu muy toll du ko yàq wante daal du gën dalul xel daal waaw dalul soo xel amee baneen moom dañ koy sib moo ko gën waaw yaakaar naa noonu la ko mu xadim indi waaw moom la ko indi fekkee li ci dem tuuti ci sobe la sensé wu ko defu ko dara wante mais boo amul baneen mën nga cee jëfandikoo mais bu baneen amee sim nañ ko nga dañ jëfandikoo koy sib waaw ndeysaan kon loolu mooy ndox macha allah loolu mooy maawul mutlaq daal moom la ñuy jëfandikoo ci buntu taxaara waaw nga xam ne mën na sangu set mën na jàpp mën na lépp mën na jaamu yàpp yàlla yëpp daal nga xam ne ci yéene rek lay aju su ko defee boobu ci buntu julli nag la gën a amee solo ndax julli moom mook laab dañoo lëkkaloo waaw julli mook laab dañoo lëkkaloo moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam organiser ko waaw ba sax dugal soccu nga xam ne soccu mook julli jotewuñ dara wante pour laab rek pour laab pour laab rek waaw nga xam ne nit ki dina soccu ab diir dem jàpp ndeysaan wala mu jàpp ba pare socc lu mu ci def sax baax na waaw li gën nag mooy mu socc ba pare jàpp nga xam ne yenn ruusitu socc yi dana génnaale ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci ay sunnaam socc waaw socc ba saxaaba yi gis ne kii li muy socc ak a bëri waaw boo ko mel ni Seydina Omar Abdullah ibnu Omar daan ko roy ci fu mu jaar dagg fa socc sax mu jaar fa dagg fa socc waaw ndax bëgg laab ndax mu ngi deeyaale ak boromam waaw loolu daal la alxuraan waxoon ne bu isa boobu mu wax rek mooy ndox dugg na yéene dugg na isa qumtum ila salaati suuratul maaidat macha allah bi mu waxee isa qumtum ila salaati faxsilu rek nga xam ne yéene dugg na wante façon ndox mi wax na nag ndox ci yeneen aaya yoo xam ne borom xam-xam yi fa lañ jiyee ndox mi maa an taxuura luñu duñ ko jàng ci suuratul furqaan maa an taxuura waaw muy ndox moo xam ne alxuraan sa tudd na ko ba pare melal ndox mi waaw laab daal bunt la boo xam ne ni ku ko sàgganee sàggane nga loo xam ne yoon dafay tëkku sax ci kiy jàpp nga xam ne boo àggee ci tànk yi du ko tooyal ba mu tooy xeb mu ne kooku woylun fa la jëm waaw kuy desal ci tëstan kooku safara bu ñuy woylu dana fa dugg ndax tànk farata la léegi nag soo demee nag ci borom xam-xam yi nga xam ne am na ñuy masa tànk wante dañ loolu raxas ko moo gën ndax mel alxuraan raxas la tudd de xam nga lii ndax masa bopp ba rek famsahu ru'uusakum ñu ko ci ataf boo déggee alxuraan wante boo raxas bi moo gën a jot daal waaw macha allah imaam kon daal bu la déggee daal maa ul mutlaq mooy ndox moo xam ni daal ndox naturel daal l'eau naturelle wala bu changement ameet la ko changé daal dëkk ak moom mooy suñu borom moo ko ci def mais jëmmi doomu aadama ji moom bu fekkente ni moo ko changé rek ndox ma mënatul laab su fekkee nit a sàkk def ca ba tax couleur ndox bi changé ndox ma mënatul a laab bu dee nit a jël dara def ca ba tax mu am goût ndox ma mënatul bu ca defet ba tax mu am odeur it mënul mais bu dee sunu borom loolu la dëkk muy dafa dëkk ak teen ba reenu garab bu dëkk ci teen bi ñuy gas bu amee goût wala mu am couleur it mënees nañ cee jàpp ndoxu géej it li muy saf-saf xorom it mënees nañ cee jàpp mënees nañ cee sangu set alhamdulilah waaw suñu aatu ndeysaan macha allah yaa ngi dégg imam de leeral na lu am solo ci taxaar ndeysaan macha allah leer na am solo kay waaw te lab moom moo julli ñoom ñoo lëkkaloo waaw parce que mënoo julli te laabuloo waaw day mel ni rek bu ñuy balaa ñoo lekk dañu war raxas suñu loxo te ndab li nga xam ne si ngay def tam lekk bi tam maanaam que da nga koo raxas waaw waaw da nga koo raxas maanaam pour mu débarrasser wu maanaam si bépp microbe boo xam ne si maanaam que mi si biir te comme que julli rendez-vous la yaax yàlla te yaa ngi am rendez-vous ak sa borom dañu xool ne bu dee si Zaïre rek ku fi président de la république boo dafa am nooy comporté woo waaw di nga sangu ba set waaw parfum maanaam pour boo demee maanaam président bi gën la naw am na nooy comporté woo rek boo demee si moom rek mën am du la recevoir kon julli kon yaa ngi am kon audience ak sa borom te audience gënu ko rëy waaw audience gënu ko rëy si Zaïre te audience tam gënu ko rëy tam si baatin parce que boo nee allahu akbar rek maanaam que jëm yàlla ji sax donte sax mosuñu tekkali ko moom waaye audience la boo xamante ni si que boo nee allahu akbar rek maanaam connexion dugg na loolu nag comme que yàlla moom daram tilimul maanaam lépp ma set ba ñi muy yónni ñoom ñëpp a set ñi muy yónni amul kenn ku si ma sa tâche
kooku kon booy jàkkaarloog moom kon war nga am ko benn comportement maanaam nga set si yaram te it nga set tam si yére moo tax julli maanaam laab moo ko ëmb laabu maanaam nga set si maanaam si jàpp bi set tam si maanaam tam si sangu set bi tamit parce que ku am janaba tam mënoo julli waaye tam ku jàppwul tam mu mënoo julli nee nañ képp koo xam ne sax dafa julli sax te jàppul sax tamu tey ko sax def na lu ñaaw waaw def nga lu ñaaw waaw maanaam nga waxtu julli jot nga julli te jàppuloo te nga tey ko non yow def nga lu ñaaw waaw li nga def noonu rafetul te tey jekkul waaw te tam sanction tam mën na la seddal parce que yaa ko tey waaw moo tax julli maanaam dafa doon lu rëy si lislaam waaw ba ku ko dul def kenn du la considéré jullit am maxaama boo mën na am si kaw suuf boo dul julli moom imam dégg nga ko nee ko kenn du la considéré jullit wax na dëgg waaw wax na dëgg kañ waaw bokkoo ci jullit yi waaw allahu akbar waaw ku dul julli moom kenn du la considéré jullit moom waaw jaamu yàlla na boo mën a def nag parce que booy xool julli maanaam que dafa ëmb maanaam l'islam li mu amee juróomi fonk maanaam ponk yooyu yëpp maanaam que dafa dajaloo si julli waaw parce que baatu seede mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu booy julli da nga koy wax parce que julli mënoo see ñàkk li xam te booy li xam da nga koy tudd dëgg la même bu dee dañaa jiite sax am na koo xam ne mooy li xam kooku li xam moom yéen ñëpp lay yóbbaale waaw te avant ñoo li xam sax bu dee jàkkal la noddukat bi da koy tudd waaw kon baat boobu kon dugg na waaw beneen bi moom mooy koor nit boo julli da ngay woor parce que boo julli doo lekk ndeysaan wallaay boo julli doo naan ndeysaan waaw boo julli itam doo sëy ndeysaan allahu akbar maanaam lii di yàqu koon noonu yëpp maanaam yow boo julli itam doo ko def ndeysaan asaka boo julli itam da nga koy def parce que araf yi ngay génnee aayey waaw loolu asaka la asaka ndeysaan parce que zikkar yi ngay zikkar maanaam loolu asaka la te it yaa ngi génne tam sa asaka yaram waaw parce que julli li tax maanaam julli baax maanaam julli da lay defar moralement ak physiquement dina la defar moralement waaye itam da lay defar tam physiquement parce que mouvement yi ngay defar du hasard xam nga yàlla mënoon a jékki-jékki ne bu ngeen julli maanaam que taxaw leen waaw mais ni ñu ko yonte bi jàngalee boo julli gis nga mouvement yi ngay def noonu yaa ngi maanaam que yaa ngi defar sa yaram bul xam yan feebar la lay teggil loolu yëpp yaa ngi koy defar yooyu yëpp maanaam ko julli da koy defar boo julli yaa ngi aji màkk parce que aji màkk maanaam que mbooloo bi koy def bu ngeen julli mbooloo ngeen ñu doon te xanaa xamoo xattaa sax bu dee yow ko sax yaa julli sax maanaam mbooloo la parce que da nga naan ihdina waaw da nga naan yàlla jubul ñu jubul ñu waaw même bu dee yow ko sax maanaam que mbooloo nga àndal waaw iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in waaw parce que bi nga ñaan da nga naan yàlla ihdina da nga naan dañu ko waxu ko jubal ma waaye dañu ko jubal ñu ndeysaan waaw kon am na kon maanaam kon lu bëri maanaam que lu si ëmb waaw te xibla bi ngay jàkkaarlool booy julli parce que julli xibla rek nga war a jàkkaarlool te mooy kaaba gi te aji màkk amul fenn fu ñu ko mën defee fu dul màkk tawaaf amul fenn fu ñu ko mën defee maanaam ko fu dul màkk aji màkk kese la ñuy ajee màkk bu lu àdduna soppeeku aji màkk du ma sa déplacé dem beneen dëkk màkk lay sax ba ilaa yawmi diin waaw loolu yëpp maanaam ko dafa maanaam ko julli maanaam ko da koo ëmb kon moo tax julli moo tax su mabbee rek maanaam léppay mabb waaw julli moom su mabbee moom léppay mabb moom tegal foofu sax mais imam est-ce que dégg nga suñu at li wax nee na julli bu màbbee bu julli baaxul dara du baax waaw mais asaka yi ngay joxe nag du baax wax na dëgg mais aji màkk gi du baax waaw du baax xadis yonent bi la jàngi waaw mooy julli mooy imaadu diin fa man aqamaha faqad aqama diin ndeysaan saxdama fal xaxama diin ndeysaan allahu akbar xadis la jàng xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam alquran moo fonk julli jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëlee ko ci suuf yóbbu ko ci kaw macha allah xëy na am na yeneen yu mu fa jëlee wante daal ñoom nit ñi indi ci zaaxir ñu gis ko mooy julli mu nekkoon juróom fukki julli ñu koy wàññi ci ndigalu yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ba mu nekk juróomi julli yonent bi indi ko nga xam ne rañaan bi karaama sax la ak kéemtaan ndax fi mu jógee ci néegu Umu Haani bi mu nekkoon waaw génn fa jël alburaax dem baytul maqdis dem asamaani juróom-ñaar gis pay yàlla bi ak yëpp li fa xew yëpp mutul minute menul benn minute allahu benn génneeku la macha allah ndax jox mutul du lu yàgg subhanallah ndax dem na ba ñëw ci rañaan bi waaw fi mu jóge woon foofu seddagul
xam nga kon yàggul fi mu dëgg tëddoon la walaay mu ndeysaan ngi tàng ba Sa- tey macha allah te dafa gaaw aha wante loolu moo lay won ne li jëli woon moo màgg waaw mu indi julli jibril ñëwaat ci kaw suuf julleek moom wax ko waxtu yi muxtaar yi daruur yi ak yëpp mu door a nag woo saxaaba yi ñuy julli par ndànk-ndànk ci leen ne sallu kama raaytumuni usalli aha julli suba wan la niñ koy jullee waaw tisbaar takkusaan timis gee yooyu yëpp ñu julli ko léegi nag julli ban la ñëkk julli loolu moom xam nga ay werante la am borom xam-xam bu ne wax na ci ñuy gee la ñëkk julli ñii ne suba lu mën a xew daal mooy waxtu yu juróom julli nañ ko moom la ñu julli ba nëgëni si mu waxaat ne julli li ñuy njëkk a càmbar ci jullit bi su génne àdduna su baaxee duñ xool leneen mooy farata yi suñ xoolee farata yi nag mu am yu sàgganee woon yu manqué ñu xool naafila yi mooy nawaafil yi moo ngi koor nit ñi diree seen bopp ci xiyaamu leyl ñu dem xool ay xiyaamu leylam ndax dafa daan naafila par guddi ñu xool ko su amee yu mu daan def foofu ñu gijal ko mottali farata yi manqué su baaxee dootuñ xool leneen moo tax li mu wax li mu wax dëgg la wax na dëgg ju wér yonent moo ko bu baaxee duñ xool azaka duñ xool aj màkka duñ xool yeneen yi duñ ko xool bu julli baaxee rek lépp baax na ndeysaan bu julli baaxee yëpp ak baax de na julli nit war a cee góorgóorlu bu baax waaw nit war na cee góorgóorlu ndeysaan ndax mooy jaamu yàlla bi gën a foor jaamu yàlla yëpp waaw ku koy def jullit nga ko du def yéefar nga allahu akbar ko du def yéefar nga baynal muslim wal waaw kaafir alxuraan moo ko wax voilà tarku salaa ndeysaan muslim wal kaafir tarku salaa loolu xadis wax na benn xadis bu gën a garaaw mooy wax na ne ku bàyyi julli génn nga ci lislaam complètement allahu akbar as-salaata man tarakaha faqad xaraja lil islaami tamaman yonent bi moo ko sallallahu alayhi wa sallam julli ku ko bàyyi génn nga ci lislaam dag nga ci facc bokkatuloo ci waaw mais en tout cas nag xam naa après di ngeen indil dal julli ndax comme ko julli dayo boobu mu am waaw kon war nañoo xam naka lañ koy defee dëgg la ak julli ban jeexital lay def ci doomu aadama dëgg la incha allah imaam maa ngi gën a ànd ak yow fi nga nii li ci gën a nekk kéemtaan mooy sallallahu alayhi wa sallam bi mu déparé foofu ci Màkka ba baytul maqdis ba dem ñëwaat matul une minute même loolu moo taxan sayyidatuna Aïsa bi nu ko laajee mu ni moom sentirul sallallahu alayhi wa sallam fu mu génnee maa ngi moom ñoo bokk fanaan ba jot na ci daje ak Omar parce que weddiwul ni yonent bi reñaan na waaye dañi moom jour boobu sama néeg la ayee te man wax dëgg yàlla sentiruma fenn ni moom génn na néeg bi ndeysaan waaw dafa gaaw pour li nga wax ni matul kiit dafa gaaw mais yéeme na waaw dafa gaaw presque benn minute mu dem fii suñu borom bu recevoir ko jox ko fi jullit mu ñëw ndeysaan macha allah waaw gaaw la mais sëñ Atou sànq ci sa biir wax imaam gën na ko leeral nga ni julli moom bu baaxul dara du baax imaam gën na ko leeral macha allah waaw mais li ma la laaj julli masalan ban jeexital la am ndax yow da nga ni physiquement am na physiquement bu muy def ak moralement ban jeexital lay am ci nit ki nga xam ne boo ko gisee kat xam ne kii jullikat la waaw ban jeexital yow nga jàngat ni doo julli dina ko def ci nit ki ndax kuy julli bu sa julli normale est-ce que di nga fausse rendiw wala est-ce que di nga naan alcool wala yooyu ndax su ma juumee la fa ne ay alxuraan la wala déet inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar waaw waaw te moo ne nag jàkk yi man mi ngi fees dell waaw ba xam foofu nit ñi ñoo ngi julli wala dañuy entraînement wala ni ko yent bi jàngalee dañ koo defagul wala déet macha allah waaw foofu moom la ñu si tontu moom maanaam ko dafa am benn mbir boo xamante ne si léegi dafa raar mooy fi ñu tàmbalee mooy barke parce que julli dala war a jox leer waaye itam dala war a jox barke waaw parce que nit ki bu dee da ngay dafa am si loo yëngu war nañ see gis avancement ci li nga yëngu waaw mais mënoo dëkk di julli te amoo benn changement parce que julli bu la teree yow doo wax dëgg bu la teree yow doo jël alalu jàmbur bu la teree yow seexluwoo jabaru jàmbur wala seexluwoo jigéen boo xam ne lew la kon yow yaa ngi julli rek mais sa julli yàlla nanguwu ko dëgg la parce que nit ki mën naa julli te julleem yàlla du ko nangu julli bu yàlla nangu nag moom mooy def jeexital si doomu aadama bi waaw julli bu yàlla nangu julli boobu moom mooy def jeexital si doomu aadama te li ñu seetlu léegi moom mooy jàkk yaa ngi fees del mais ba léegi maanaam que jikko yi léegi la gën a yéeme
loolu nag lu maanaam que lu njaral maanaam que lu ñu war a càmbaral la loolu est-ce que nit ñi est-ce que li ñuy lekk moo ngi lew benn waaw est-ce que fi ñuy tëdd moo ngi lew benn loolu yëpp dañ ko war a maanaam di càmbar waaye julli bu dee da nga julli te nañ ko jullee yàlla waxee ko noonu sa julli yàlla du ko mën nangu dëgg la wallaay parce que alxuraan andi na ko fa waylul lil musalliin allaziina an salaatihim saahuun ndeysaan waaw wallaay julli maanaam am na noo koy defee maanaam nga sàgganee ko maanaam que sa julli maanaam que du nangu day mel ni rek ñu ni bureau passeport oustaz Mbaye moo fa nekk imam Ndaw ñëw ne dafa soxla passeport te oustaz Mbaye moom moo war a signer passeport ñu ñëw ñu gis si signature atu boobaa problème am na waaw dëgg wallaay waaw maanaam que signature oustaz Mbaye boobu la ñu nangu kon yàlla kon bu nangoo sa julli rek julli boobu lépp loo xam ne ñaaw teef la rek maanaam que dala koy tere def te li ñu war a xam moom mooy yàlla lim ñu tere yëpp mën nañu ko bàyyi li mu tere yëpp mën nañu ko bàyyi mën nañ ko parce que yàlla mooy teguma doomu aadama lu mu attanul kon lim ñu tere yëpp kon mën nañu ko bàyyi santaane kay xëy na ñun dañuy maanaam que dañu si góorgóorlu mais yàlla li mu tere doomu aadama yëpp maanaam doomu aadama mën na ko bàyyi lépp mën na ko bàyyi imaam loolu jafe na de wax na dëgg li yàlla tere lépp nit mën na ko bàyyi waaw mën na ko bàyyi na góorgóorlu rek mën na ko bàyyi sëñ Atou loolu kii ne li mu tere lépp waaw jafe na waaw xam nga li tax moo ko maanaam que yàlla nee na man teguma kenn lu mënul waaw dëgg la waaw waaw dëgg wallaay ndeysaan waaw laa yukallifu llaahu waaw nafsan kon bu ne kon bàyyi nañ rek kon xëy na kon attan nañ ko kon ku def bakkana la kii bakkan mooy maanaam bakkan sol nañu mais yàlla tam boo la ñox tam mbër boo xamante ne si ku yàlla dimbaliwul tam mën na la daan moom mooy iblis dañ fàtte ne dafa am doole waaw te ku yàlla tegul loxo moom mën na la daan ndeysaan parce que jàmmkat yàlla la woon te war nañ say jàng lu bari yàlla ku ko jàmm da lay fay parce que iblis tey doole gi mu am yëpp yàlla moo ko fay waaw tey moo tax tey maanaam dooleem yëpp loolu la parce que li mu jàmmoon yàlla yëpp yàlla moo ko fay yàlla moo ko fay ndeysaan waaw moo tax oustaz Mbaye julli dafa war a def ay jeexital maanaam que si doomu aadama bi war na tax maanaam nit ki sippeeku si bépp jikko bu ñaaw suñu diggante ak yàlla nag moom du ñàkk des fois ay faxasal waaw parce que yàlla moo suñu borom waaw du ñàkk faxasal mais maanaam société bi dañ si war a nekkee maanaam nekk bu rafet waaw boo gisee alalu oustaz Mbaye xam ne lii kat alalu oustaz Mbaye la te du ma ko laal boo gisee jigéen boo dee laal xam ne jigéen bi kat leewu ma te man du ma ko laal boo gisee soxna jàmbur xam ne kii kat soxna jàmbur la man du ma ko laal maanaam julli dafa war a def jeexitoolu semaine mais jàkka yi bëri na tey mais tey la problème gën a bëri tey la jàkk gën a bëri tey la jàkk gën a fees waaw kon war na lijjanti ko loolu kon lan moo waral loolu ah mais imaam de loolu même war nga ci baax lan moo waral loolu daal tey la jàkk yi léegi la jàkk yi gën a bëri waaw léegi la jàkk yi gën a fees ma ba léegi fi mu ne nii yow boo doon dem sa téléphone bu wadan bu nga ko faree pour nga jot ci sens lay doon daal waaw daal ndax daal nit ñoo ngi julli wala déet waaw wala julli gee gàllankooru daal demagul est-ce que amul problème ca laab ga ndax mën naa dem ba ndax laab it dafa jafe di imaam xam nga moom nga ubbee mais laab yombul de waaw yombul moo xam yére bi wala ak nas koy waajale même nit ki ca kii la waaj ba ca war yooyu yëpp daal lu tax daal ndax bu suñu borom ne julli mooy lay teree def lu bon yow te yow yaa ngi julli te tey nga gën a mën a def safaan ah daal xam naa daal waaw imaam daal mi ngi waaw doy na waar wante fekk julli moom ni ko Atou waxee dafa war a am jeexital nga am loo xam ne da nga koy seexlu waaw ndax yaa ngi julli mooy li ñuy def tam gën a bëri moo xam ci farata yi la waaw moo xam ci naafile yi la julli moo gën a bëri ci yi ñuy def yëpp xeetu julli yi am xeetu koor amul noonu xeetu julli yi am xeetu aj màkk amul noonu julli moo gën a foor te gën a bëri am na salaatu ni jàng ba ci naafile yi am na naafileem dafa foor ba nit ñi foog ne sax moo gën farata yi ndax julli moo yaatu léegi nag alxuraan wax ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkari julli dafay tere lu ñaaw ak lu bon ñaar yëpp daf ko dégagé buy julli dootu ko mën a def yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mu firi ko ci xadiisam mu ne saxaaba yi ndax kenn ci yéen su amoon benn dex ci buntu këram
bés bu ne mu sang fa juróomi yoon ndax tilim dana des ci yaramam Allahu akbar. macha allah alhamdulilah. déedéet du des Walaay ndeysaan. mu ne hakaza salaawatul xams mu ne Macha julli juróom Aha, noonu la day effacé ndeysaan. tilim yi kon moom wax na ne julli day tax nga set wecc ci gàkk-gàkk yi gàkk-gàkk yëpp nag sooy julli ku mel ni seen normal dafay gis ne booy julli yow forcé rendez-vous yaa ngi koy tudd léegi dafa war a génn ci sa programme ndax tàmm nga di dégg ñu lay woo ci nodd nga waaj dem julli ji julli dëgg mooy su déggee nodd laa ilaaha non imaam loolu leeralaat ko bu baax a baax. waaw léegi fekk rendez-vous boobu ngay wujjee nodd googu ñuy nga xam ne nodd googu nga xam ne aha yow yaa ngi koy dégg bés bu nekk bu nekkee ci digg guddi la am na jàkk yoo xam ne dinañ commencé nodd 4 heures waaw. mooy ci ñaari mag lay nekk dina génn romb njabootam dem nodd 4 heures am koo xam ne 4 heures et demi demi ndeysaan. am koo xam ne 5 heures 5 heures nag nodd yëpp fa la gën a bëree su ko defee yow nga xam ne ñu ngi woote pour 6 heures moins 6 ci jamono bi wala moins 4 ñu julli suba wante fajar dana fi dox kooku soo ko tàmmee mooy dootoo xaar sa waa ji di nodd yow da ngay tàmm nga ko nga xam ne yow da ngay xool sa moon gis ne ah man de des na léegi ñu nodd yi fekk yow soccu nga jàpp nga ndeysaan. naafi la def sax sa sunatul tarawix sunatul raatib bu ko defee yow waaj nga bu yàgg ndax am nga habitude bi moo tax julli soo ko tàmmee def day yombal mbiru àdduna ci rendez-vous ñëw ci waxtu def liñ la sant ci waxtu de ëllëg nit ñi li ngeen wax nga def ko allahu doo soxla akbar da koy imaam ni mu ko tànn. firee nit. waaw maanaam bu ngant amul boo ne waa ji maa ngi ñëw 9h 9h rek da di ngay nga ñëw. dëgg la ndax xam ngant nga daan amee ko rek wuy. mooy ngant ne daf cee tàbbi mooy tàmm nga waaw. aha waaw moo tax yonent bi wax ci beneen yoon ñu ko lu gën ci mbir yi Abu Hurayra ne ko lan moo gën ayu ahmali afdal mu ne assalaatu fii waqtiha ndeysaan. suma ay mu ne birul waalidayn ndeysaan. suma ay jihaadu fi sabilillah ndeysaan. kon nee na julli ci waxtu moo gën ci ñiy def kon léegi jullit bi su jógee ci waxtu yàlla bi waxtu àdduna yi dootu ko jaaxal dina def liggéeyam 8 heures aha ba 4 heures mu wàcc la du ci boole tappale ilaha illallah. su jógee rek mooy dafa dem pour Te- te- weesal te- jàpp julli beneen waxtu ndax mu ngi tàmb ne jikko yi mu ngi mooñ boppam ci jikko yi nga xam ne day indi ngërmande yàlla waaw bunt julli bunt bu mag la boo xam ne malaaka yi dañuy seede ñi nga xam ne dañ ci sax alxuraan bi ñuy tagg da wax ne ñi nga xam ne dañ sax ci seen julli allazina ala salatihim daimun mun ndeysaan. ko ñaa ngi sootu nuun wal qalami tagg na ñiy julli dugal na leen aljanna waaw tagg na ñiy julli ci ay yu bëri xadab laxal mu'minu allazina hum bi salaatihim xaashi'uun dugg nañ texe nañ texe rek mooy seen kër mu dem ba ci biir allazina yarsuna firdawsa hum fiha xaalidoon ñoo ñëpp mooy ñi nga xam ne dañuy julli te respecté julli teg ko ci yoon waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis ne kuy julli aljanna rek mooy këram amul beneen kër bul aljanna moo tax bi ko Muaz bun Jabal laajee ne ko ñaanal ma aljanna mu ne ko a'inni ala nafsika bi kasrati sujud dimbalam ci sa bopp bëril ay sujud looy sujjoot dëgg la. yonent bi ne ñaanal moom dugg aljanna mu ne ko dimbali ma ci julli yu bëri sa jëbi teg ko ci suuf waaw te julli itam dafay tax nga jege yàlla alxuraan ne wasjud waqtarib ndeysaan. wasjud waqtarib ci iqra bi ngay jàng moo fa mujj yonent nee na fii jaamu yàlla di gën a jege boromam ci ñaari waxtu la mooy su sujjootee waaw. jege na boromam alxuraan na ko wasjud waqtarib waxtaan ndeysaan. wala ñetti waxtu yi nga xam ne moo mujj ci guddi boo fa sujjootee jege nga sa borom soo fa tegee tam di ñaan jege nga sa borom waaw aqrabu maa yakunu abdu min rabbihi wa huwa saajid mu ne aqrabu maa yakunu abdu min rabbihi wa huwa axiru fi sulusi axiri min al-layl ñaar yëpp andi na ko ci xadis ndeysaan wallaay. kon jaam bi mu ngi jege boromam ci bu sujjootee wala mu ngi jege boromam ci ñetti waxtu yi nga xam ne ñoo mujj ci guddi waaw julli jaamu yàlla bu màgg la waaw dafay defar jikko indi ci ni jikko bu màgg waaw. waaw moo tax nga daan gis rawatina fonk rendez-vous bi nga ci waaw wax. fonk rendez-vous ak wax
looy def bàyyi loo moomul bul jege alalu jàmbur benn waa ngi may nettali am benn mbokk jullit mu ne jóge na fii dem Madinatul Munawwara ci jàkku yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne gis na fa ay kaaw téef ay karaama wante li ko fa marqué mooy dafa fàtte saagam ci biir jàkku yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ma ko nettali de mu ne mu teg fa saagam bi ci kaw foofu ñuy teg bagage yi rek ak dàll yeeg yëpp mu julli fàtte fa saagam jóge fa mel ni tukki ci dikk boo xam ne war na mat ñeenti téeméeri kilomètre am na fa fukki fan ak juróom mu ñëwaat ne xaaral ma jël sama saag bi ndax samay bagage ak samay téere mu ne bi mu ñëwee dafa kontaan waaw mu ne saag bi kenn laalu ko dafa poussière mu ne saag bi dafa poussière kii defal jàkk sa laalu ko mu ne nii la jullit meloon dafa kontaan mu ne lii mooy kóllëre Allahu akbar lii mooy kóolute wax na dëgg xoolal bu fa million nekkoon kenn du ko jël loolu nag jullit buy teg jëmu ci suuf noonu la war a mel waaw noonu la war a moo tax ngi suuf yanke yi ñemewuñ yenn yi duñ sax for ñaar téeméer bu nekk ci ko yoon fekk ñu jóge ci jàkk de duñ ko jege parce que dañuy gis ne buñ ko jëlee rek def nañ loo xam ne du seen cër waaw du seen cër moo tax julli su awee yoon mais imam bu ma ta ñaari junni nag est-ce que du ko sax xam nga ñaari téeméer moom bëri waaw même bu wate ñaari junni ku génn ci buntu jàkk ji man de bu ma génn gis ñaari junni moom waaw xam nga tàggat la rek maanaam nit ki am na fu muy toll xelam mën na ci dem maanaam fu muy toll du ko sa xool yàlla ko gën waaw yàlla ko gën du ko xool maanaam julli ci suñ société bi am na nu mu doon mel kenn du sonn am na nu ñu julli ñiy julli nuñ mel kenn du sonn waaw parce que mooy buntu kóllëre bu mag waaw ndax malaaka yi dañuy seedal julliti loo xam ne gisoo julli rek moo am nga génn sa kër di dem di am ay tiyaabu julli am ay tiyaabu ñibbis am ay tiyaabu koor amu ko koor fu nekk buñ koy woo séentu kenn du li ci bindal dara bate mu ñëw asaka boo ko génnewul tàbbeegul wante julli ngay jàpp wax ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ñu ubbil la buntu aljanna yëpp bu ëllëgee yaa seet fan ngay jaar dugg seen Omar moo nettal xadis bi nee na soo jàppee wax baat bii ubbil nañ la buntu aljanna yëpp yow yaay seet fan ngay jaar juróom-ñetti buntu yëpp yow yaay jaar fii wala fële dugg fekk julleeguloo yaa ngi ci jàpp nga ne ci jàkk ji ngay jullee nga génn di dem soo yëkkatee jéego ñu yëkkati la daraja nga teg ñu sippil la bàkkaar nga yëkkati ñu yëkkati nga teg ñu sippil la bàkkaar ba keroog nga dugg ci jàkk ji boo duggee ci jàkk ji def taxil masjid toog bàkkaar yi ñu di wadd ñu leen di lakk di ko dégager su sujjotee noonu suy génn ci julli ji mooy desetul benn bàkkaar loolu ci julli rek la am allahu akbar mu gën a foor koor weeru koor ngay wo man saama ramana imaana waxti saaban fii nag waxtu bu nekk la waaw ñu dajale bàkkaar yi lakk ko fa juróomi yoon ngay ñëwaat ñibbi sa kër ñu bind la ay daraja yuy kowe ak ay bàkkaar yu sippeeku waaw julli duul tuuti lu màgg la ci lislaam kon jeexitalam daal mooy defar sa jikko dina man daal mënuma di julli ba pare wax dëgg ndaw si mënuma ko fee romb waaw dalil bi oustaz Atou mu ngi koy wax léegi dafa am benn xale bu jigéen bu benn waay topp ko sonal ko mu ne ko man dama am jëkkër mu ne ko ay jëkkëru jabar jàmbur ci la mu ne ko dee loolu du waxi dara léegi ndaw si comme jàngal dara ci diine xam na fekk ndaw si ci jàkk ji lay jullee waaw mu ne ko waa léegi comme sonal nga ma léegi du problème li nga bëgg dinaa la ko defal wante am naa charte de mu ne ko luy charte bi mu ne ko ngay ñëw julli si suba ci jàkk ji waaw def ko ab diir boo ko defee ab diir daal su ma la seetloo mu ne incha allah bu loolu pare rek li nga bëgg du jafe mu ne mu ne ko loolu yomb na loolu dafay dara rek mu jàpp 5 heures rek mu ñëw dugg ka naafila julli waaw mu toomee imaam nag boo xam ne bu mel ni Atou alxuraan a neex muy julli def ko semaine fukki fan waaw ndaw si xam ne
alxuraan bi dugg na ko. dëgg la macha allah ndaw si génn benn ba tool ne ko li nga ma waxoon nag. ndeysaan mu ne ko ba nga waxati ma ko rek. allahu akbar Macha allah. allahu akbar imam macha allah ba nga waxati ma ko rek. macha allah kon julli. noonu la war a def. macha dëgg allah la ci alalu jàmbur. ndeysaan ndeysaan alalu jàmbur. aha naqari deret allahu waaw mu ne akbar ko ba nga waxati ma ko rek. waaw fekk alxuraanu fajar non bi. imaam yow koy firi nga inna dugg na ko. salaatu tanhaa bi koy waaw loolu la li xisa bi ngeen ni koy moo ko firi Allahu akbar. loolu la war dëgg a la nekk ndeysaan noonu la war a tëddee. aha waaw ci jigéen nag. alal ak leneen. waaw waaw yaa ba ci nelaw. gisoo asalaatu xayrun mina nawmi. waaw aha asalaatu xayrun mina nawmi. yoolu julli. moo gën bànneexu nelaw. nelaw ah nga génn sa mbàjj. waaw nga xam ne jàpp am na jamono boo xam ne du neex dara. waaw sedd bi du day sedd. te fekk ñooñu nag. ñoo ëpp tiyaabo. jàpp boobu ngay jàpp tem sedd. yonente ne na aljanna mooy sa kër. mu ne xuus bi ngay xuus ci lëndëmu fajar bi. ñëw jullee ci mbooloo mi. mu ne ay leer la. yowmal qiyaamati noonu la ko xadis boo xee. ndeysaan mu ne bëggalal ñi nga xam ne dañuy dox ci lëndëm. ñoo fekkee julli suba. wallaay ci mbooloo fekk xuus nañ ci lëndëm. lañ leen di bëggalee. leer yowmal qiyaamati. waaw julli lu mag la. ndeysaan waaw julli lu mag a mag a mag a mag la. du lu tuuti. waaw julli lu mag la. waaw incha allah. mais so macha allah imam yow de leeral nga ko ci façon leeral boo xam ni nga indee ni même képp kuy dégg nodd gi ba tax nga jóg wuy ji loolu moo la war a gën a yombal boo ko tàmmee ni ngay wujjee sa borom sa morom bu ngeen joxe te rendez-vous di nga ko respecté moo xam ci rendez-vous liggéey moo xam rendez-vous bor bu ngeen waxante nga ko ne dinaa ko joxe le 5 wala moo xam lépp lu ngeen joxe woon bu fekkente ni yaa ngi wuy ji hayya ala salaati boobu nga indiwaat ci gën a leeral ni comme bi ne julli mooy tee def nit ki lu ñaaw nga ni ki sunu borom natt woon mu xawoon na sàggantuti ba gis jigéen bu doon julli si mu am lu mu doon sàkku ca moom ku jigéen ka ni ko boo ma mënee assuré ay fan moo xam une semaine la wala lu mu doon ngay jullee si heure julli bu nekk ci jàkka ji dinaa la nangul booba gis na ni bu jullee te julli gu normal rek dina bàyyi loolee muy def mais julli gu normal nag imam jëfal ndax am na ñoo xam ni sëñ aatu bu ñuy julli léeg-léeg seen rukon du mat dañuy mel ni ginaar guy këf ak yooyu waaw wala am na ñoo xam ñoo jël te mënul faatihaat est-ce que googu jullee dina baax waaw kuy julli te mënul faatiha xam nga am na wala nan koy waxee maanaam kiwul waaw wala ku julli bàyyi rukon xam nga rukon farata la ndax xam nga nit war na noo xam naka la ñuy jullee parce que am na ñoo xam danaan naa ko def te pare est-ce que sujjóot yam mi ngi mat est-ce que rukon yam mi ngi mat waaw ak teewlu ga est-ce que loolu aussitôt nit ñaa ngi koy bàyyi xel ci julli ndax comme que rendez-vous la boo xam ne sa borom da ngay daje ak moom est-ce que kon yow normalement ba nit nga war a doon bi nga taxawee sa kanamu borom macha allah ba nit nga war a doon bëgg na daal nga indil ci tuuti leeral incha allah xam nga julli dafa am ay farata dama koy jël exemple si buñ ma joxoon numéro imam Ndaw numéro yi maanaam 9 chiffres la tey su ma si demee benn rek doo ma jot tey du ma jot imam Ndaw dëgg waaw doo jot dëgg la waaw su ma si demee benn chiffre rek du ma jot imam Ndaw macha allah su ma si yokkee beneen chiffre boo xam ne nekkul ba moo nekk si numéro imam Ndaw dama jot keneen ko di imam Ndaw kon bu dee da ngay julli maanaam lépp dafa war a mat boo si demee benn rek mën na am li nga si soxla woon maanaam ko doo ko jot parce que bu la médecin bu joxee garab ne la jëral ñaari comprimé matin midi soir yow matin bi nga jël benn comprimé ba pare ak xaj nga damm ko boobaa yow da ngaa mooy ndigal dëgg la te feebar bi ni mu la war a fajee mën na la sa andi sa loraange parce que médecin moo xam mu ñu la jëral ñaari comprimé yow nga jël benn nga damm ko yow andi nga sa bopp ab problème dala waroon faj waaye boo xafee que mën na la andi maanaam ab loraange ndeysaan kon rukkee dafa war a mat sujjóot itam dafa war a mat ndax da nga andi lu am solo mooy Fatiha Fatiha moom farata la si julli moom nit ki mënoo julli nit ki boo mënu Fatiha yow moom su julli moom day xaw doy waar waaw non waaw boobu bu ñuy nangu daal gën wàll lan lay nangu non est-ce que nangu sa dina fa am waaw est-ce que nangu dina fa am parce que da nga maanaam que da nga mabal benn farata dëgg la kon Fatiha ci julli farata la moom moo dafa war a ñëw
Faatiha moom dafa war a ñëw si julli ah mais kër jàmbur bala nga faa dugg non il faut nga fëgg waaw kër jàmbur bala nga faa dugg il faut nga fëgg te farata moo ëpp doole sunna dëgg la boo ñëwee si kër jàmbur ñëw rek ubbi rek dugg maanaam loolu maanaam du yar te Faatiha tag gi si tagg sa borom loolu da nga ko war a andi si julli moo tax Faatiha boo ko mënul maanaam sa julli moom day xaw doy war yow lenn da nga mën mooy nga toppe te nag toppe kenn mënu see dëkk nag waaw da nga def boo xam doo gis ku la jiite baa na yor yeew wet ndeysaan wallaay ndeysaan waaw foofu nit tam war na mën a effort julli lu mu sàggan war naa mën Faatiha mais imaam nag Faatiha bu normal yombul de yombul xam nga bu melee nii sama Faatiha waaw rek yombul nag waaw foofa tax xam am na ñoo xam ne maanaam moom benn ci yàqu français bi lañ koy jàng wala bon bi ne xale jàngunu danoo doon mag ñenn ñi di ci bàyyi ay ñetti ay am na ñoo xam dañuy tëb waaw loolu la nag que da nga andi même lu am solo dafa am sa benn bunt sa même bu si ubbeeku waale xale nañ leen teel a jàngal alxuraan waaw nañ teel a jàngal suñu doom alxuraan te it nit ñi dëgg jàngu nasaraan dafa bokk si àdduna te dafa ànd ak jamono te xam-xam bu nekk xam-xam la mais amul xam-xam bu féete ko alxuraan amul xam-xam bu ko féete ko moo tax jàngkatu alxuraan bu jàng alxuraan te sellal ko du torox allahu akbar du torox non ku jàng alxuraan sellal alxuraan bi du torox imaam boo paree di nga ma jox fi ko alxuraan wax ndeysaan xam continue na yaa nga nekk fa am solo waaw ku jàng alxuraan tey sellal ku jàng alxuraan ba pare sellal jàng bi kooku du torox dëgg la du torox àddina te du torox àllaaxira waaw waaw moo tax xale nañ leen teel a jàng mais mënoo bàyyi xale yi bañ nga école bi école bi si la bokk ala kuli al moom jàng école moom si la bokk moom man mii jaar naa si ñeneen ñi tam noonu lañ si jaaree dafa bokk si àdduna jàng en français bi waaw français waaw parce que des fois da nga si mën a communiquer ni ngay communiquer am na ñoo xam ne sax pour nga tubloo ne il faut nga lakk leen ñoom seen langue ñoom maanaam que si la gën a yombee soog leen mën a attirer ci l'islam waaw kon bu dee côté médecine bi côté science bi dafa am loo xam ne que maanaam alxuraan wax na ko waaw te il faut nga jàng ko si alxuraan ba pare jàngal ko tamit si côté médecine bu ko defee nga mën a convaincre ñi ngay war a convaincre xale nañ leen jàng alxuraan si bi nekkee xale mais jàng alxuraan si français baax na de waaye de dina am ay manquement de waaw dina am ay manquement en tout cas Ndiol Fouta de moom mos naa dégg daal mu ni loolu kiiwul parce que français am na lettres yoo xam ne amu ko xaraf yi nekk ci alxuraan nee na am na yoo xam français amu ko effectivement amu ko waaw nee na bu ko te boo ko prononcé am na noo koy yàq di nga maanaa bi di nga ko soppi ndax su ma juumul saafiin la xaw ma am na ci koo xam ne la ko indi woon bët yu yàq ya kii bin ko waxan ni ko mu wut nu mu fatwaa garabu yonte bi nu mu tuddee xabatu sawda waaw dégg nga moom mu ni xayatu yaa rek la dugal xaya muy firi jaan ñu ni ko xabatu sawda ngay jël boole ko ma xabatu bi gis nga xa ak ba ak ta mais ba bala effacé def ya mu dem seeti benn ñàngoor bu mag dëbb ko moo ko yóbbee yàq pour wax ni rek boo sensé benn lettre changement alxuraan bi day am amul zikki waaw mais kon daal yow sa gis-gis nanguwoo daal bala ñuy dugal xale yi français daal nañ leen dugal alxuraan loolu mooy man mënuma gëm tant que musulman yow bi nga teg yaayam maanaam si farata sunna imam bi xutba waaw ñu andi fa ay alxuraan xale bi judd ñu woo imam dëgg imam bi nodd si nopp ndeyjoor bi li xam si càmmoñ bi bu génne adduna tam ñu woo imam bi jiite ko kooku yow loo war a njëkk a def si noppam loo jiitoon si noppam bi ñuy jël yaayam alxuraan lañu andi dëgg la alxuraan lebal na la loo xam koy fayagoo ko waaw avant ngay daaneel sax bi mu judd alxuraan nga andi kooku farata la nga sol ko alxuraan wallaay farata la si bépp waajur boo amee doom nga jàng alxuraan loolu par force la da nga war a jàng par force bu xam alxuraan mu jàng alxuraan parce que lii gën a yées xam nga mooy lan mooy nit génn àdduna ñu koy wàccal kaamil ay doom kenn jullu jukki imam yi mos na ma ci jox benn xisa yaakaar naa fu juum la sa bureau yaakaar mos nga ma wax ne am na koo xam ne li ko taxalaxas jàng yi dañ doon wàcceel papam xuma yaayam ma déglu dafa ñaaw waa ñu wàcceel sa papal siyaat doomu mun ci bokk mais gàcce la nga dikk toog ci ginnaaw rek naan nit ñi jàng leen gàcce la mais foofu man du ma accuser xale yi man waajur bi laa accuser waajur bi laa accuser man sama papa ma sañ toog mu ni ma sa jàng alxuraan jar na ma sax ma jaay sama kër te tey rëccuwuma ko déedéet dañuy andi kaamil waaw wallaay loolu rëccuwuma ko waaw def na si man lu nekk nag maanaam si jàng alxuraan sa doom da nga ko jàng alxuraan parce que am nit ki am na bu génne àddina ñaan bi gën a gaaw nangu ci moom mooy doomu ñaanal ko sa doom dem ñaanal la ko parce que dafa am lu la liyeex moom
xale yi nañ nga jàngal alxuraan balaa tubaab bi di si njiitu dëgg la maa ngi dégg su ma juumul Seydi Hadji Malick xamatuma nag ban doom la xaw ma sëñ Amel la xaw ma sëñ Babacar Si bu tubaab bi bëggoon jël pour yóbbu pour jàngal ko mu bàyyi ko mu dem am na yoon ne ko bàyyi nga ko muy lii ne te mën na si njiitoo pare jiitu naa leen ci dëgg la xale am na loo xam ne boo ko maanaam ko ba si njiitoo dara mënu koo fëx mais xale nañ jàng alxuraan wallaay parce que bu gars yi jaxlee dañ naan dañ wàccee kaamil la waaw nañ jàng nanga ma dañ jàng waaw loolu kon du si gaaw ñu sonay doom waaw te ba pare ci français bi la ñuy dugal xale yi waaw amul waaw moom si la bokk mais affaire adduna la gisuguma nit ku ñu dem di robi ji ñu génnee ay livre science physique wala livre te da ko jàngal man musuma koo gis man de musuma koo gis déedéet donte na si adduna la nag waaw xanaa ñu laaj imam wax moom bu fekkee loolu mus na koo gis ci seen jàkkale waaw te itam imam gis nga képp koo xam ne du jàng alxuraan koo xam ne du jàng alxuraan te fonkul alxuraan bu génne adduna kenn waru ko wàccee alxuraan kenn waru ko wàcceel kaamil day mel ni ku lu julli bu génne adduna kenn waru ko jullee mais imam pourtant nag da ngay gis nit ñi fu dëj am ñu ne nañ ko jàngal alxuraan waaw ñàkk xam na rek mais waruñu ko def man ànd naa ak yow ci loolu nga wax daal ndax bu ñu ko defee est-ce que dina ko jëriñ sax parce que bëggu ko bëgg koon waaw nit ki nag lu mu bëggul boo ko kenn defaral waaw laay imaam yi ñoo war a jël maanaam seen responsabilité ustaas yi ñoo war a jël seen responsabilité imaam yi waaw ustaas yi war nañ toll tey maanaam tey niveau boo xam ne si tey parce que da ngay gis ku xewle woo ustaas bi ñëw tuddee ko doomam wala mu tàgg ko soxla mu jël 1500 jox ko loolu du yoon mu jël 1500 francs jox ko waaw mais du yoon du yoon kii yor lii maanaam li gën tedd si àdduna waaw tey boo def tey mais yabaate mënu weesu noonu imaam ñëw tudd la sa doom wala oustaz ñëw tudd la sa doom nga yëkkati 1000 francs di ko jox wala 1500 di ko jox ne ko am passal taxi loolu du yoon te professeur bi di ñëw di jàngal sa doom si biir kër gi di ko jàngal science physique wala SVT nga attan yëkkati 100 francs di ko jox waaw 100 000 wala ay 90 000 kay kii ñëw tudd la sa doom waaw yeey nga yëkkati 2000 francs jox ko kon maanaam nit li ñu alxuraan kee waru ko ëpp fulla kii waru ko ëpp dignité parce que boo ñàkkee fayda doo dugg àjjana boo ñàkkee fayda doo dugg àjjana parce que boobaa lu naqari diina yow da lay neex dëgg la waaw boo ñàkkee fayda waaw lu naqari diina da lay neex imam de man bala ngaa ñëw ci di nga xam naa di nga ñëw ci fi mu kii parce que dafa laal si kii parce que da nga bëgg alxuraan foo ko fekk jukki bi loxo bi ne sa alxuraan ci nekk azana bu liggéey macha allah mais nga ni alxuraan moo ni sa wax ndax yow yaa ni ku jàng alxuraan tey sellal du torox kenn du ko yërëm imaam ni loolu alxuraan ko wax ndeysaan ay ci alxuraan ay yu bëri sax ndeysaan dinaa doyloo bi njëkk nga xam ne ca kaw la nekk waaw di première aaya wala ñaareel su nekkee bu aaya bu njëkk dañ ko jàppee laaya mooy suuratu Taaha alxuraan moo ne Taaha maa anzalna alayka alqur'ana li tashqee soo te allahu akbar loolu la sëñ Adama ndeysaan dëgg la nekkee Taaha tur yonente bi la waaw loolu ñëpp gën a wër mu ne maa anzalna wàcce woon alayka alqur'ana li tashqee ngir nga torox te allahu akbar waaw mënul te nag dafa jomm nit ki jàng alqur'anul karim daf ci mokkal lépp mokkalul yëpp miin na ko wante foofu rek mu ubbi téereem jàng nga koy gis mu des ci ginnaaw bu desee ci ginnaaw moo fa desal boppam alhamdulilah moo fa desal boppam dëgg la moo xam góor la moo xam jigéen la bu desee ginnaaw moo fa desal moo desal ginnaaw te imaam même boo ci idaafee aay bi waaw inna nahnu nazalna zikra wa inna alayhi la xaafizun boobu waaw ci sootul Hijr waaw da ngay jàpp ni sunu borom subhanahu wa taala bu ne may sàmm wax ji ndab la ko def nag waaw kon comme nekk ci dëndam mafhum bi allahu akbar soo te allahu akbar des gannaaw waaw moo lay wax ni soo des gannaaw alquran keñ ñàkk sens waaw mooy jàngoo ko ki ñàkk sens ci jullit mooy ñàkk ko xam ne jàngul alquranul karim kooku ñàkk na sens amul sens ci àdduna amul sens ci àllaaxira batte mu dabaatal ko wante nga ubbi sa téere jàng bés bu ne nga ubbi sa téere jàng yaa ngi ci loo xam ne lu mag a mag a mag a mag la yaa ngi ci kuréelu ñi nga xam ne dañ am cër ci seen borom yàlla kowel leen ñu am cër ci ay malaayika malaaka yi yonent bi neen alayhi salaatu wasalaam ñooñ yàlla mooy ñooñu alquran waaw alquraanu axlullaahi loolu wax na ko du benn du ñaar xayrukum man ta'allama alquran wa allama ndeysaan wala yëpp ay ngëneel la yëpp andi na ko ndeysaan sa te wax ne benn xaraf alif laam miim ku ko jàng am nga ñetti fukki xaraf waaw
man qara xarfan min kitaabillahi taala fa lahu xasanatu wal xasanatu bi ashri amsaaliha mu ne laa aqulu alif laa mim xarfun lakin alifun xarfun laamun xarfun mimun xarfun ndeysaan macha allah moo ko nettali ndeysaan macha allah ndeysaan ñàkk alquran daal kër gu am sens mooy ñu am fu ñu koy jàng guddi ak bëccëg ay xale yu ndaw ak mag ñi di ko jàng guddi ak bëccëg waaw alquran nañ ko war a jàng wallaay ci kër tàmbali fajar ba jant bi di so ndeysaan yonent wax na ci xadiis alayhi salaatu wasalaam nee na barab yi ñuy jàng alquran ay malaaka dañuy jóge asamaan ñëw porte la ko comme caméra yi ñu yore ñëw whatsapp ko yóbbu ko asamaan ndeysaan waaw ñu xam leen bind seen tur ndeysaan barke du fa dëñ waaw ku bëgg ba sa barab barke sa jëmm barke na nga tax téere yàlla bi ndeysaan waaw ñu ngi nettali ci borom ngir yi xaw ma kan moo ci laajoon yàlla lan moo la gënal ci ñiy def wala mu gis ko ci nelaw lu mu ko mën a nettalee jaamu yàlla bañ moo ci gën mu ne ko jàng alquranul karim jaamu yàlla ban moo ci gën mu ne jàng alquranul karim waaw man xiraatul quran xiraatul quran waaw kon ëpp loolu nit ci li muy wax wala li muy dépensé alalam wala li muy dépensé même temps waaw xiraatul quran waaw xam nga daal moo war a njëkk nga jàngal ko sa doom buy jàngi leneen door ko jàngi waaw wante sa doom jàng ko mook julli bi ñoo yem waaw di ngeen gën ndax moom leeral nee na ku mënul faatiha sa julli du wér wax na dëgg xam nga maa ngi mës a dégg benn fatwa boo xam ne benn borom xam-xam mu ngi bëgg ne faatiha mën nañ ko weccee leneen kon de xadis bi mujj yonente wax ne ku jàngul faate sa julli du wér amul julli waaw xadis boobu moom mujj te kenn folliwu ko wallaay dëgg jur waaw yonente alayhi salaatu wasalaam moo tax sa gis yenn imaam yi bu ñu jàngee fatiha noppi tuuti bàyyi ñeen ñu jàng fatiha waaw faatihul kitaab moom danga ko war a jàng ba mokkal ko ndax ci julli yëpp lañ koy jàng ci farata ak ci naafila yëpp waaw boo ci jëlee benn laaya da nga koy sujjootal xam kon loolu wallaay boo ci bàyyi ñaari laaya julli yàqu na Allahu akbar ndeysaan kon ndeysaan da nga war a jàng faatihatul kitaab mokkal ko waaw ñu ngi nettali benn waaye ci jamono soxlaam yëpp mooy kum tasal ci jullit mokkaloo faatiha rek mu fexe nga mokkal ko moo ko yow ngeen di ànd ba mu nga mokkal faatihatul kitaab wala daalliin nga dem mu dem waaw bi mu génnee àdduna yàlla laaju ko dara daf ko ubbil aljana ne ko duggal mu ne ko ci lan nga ma yërëmee mu ne ko faatihatul kitaab mi nga daan sonn sama jaam yi mokkal ko nga door a teqali ko ñoom daal la yërëmee duggal aljana mooy sa kër faatihatul kitaab juróom-ñaari laaya faatiha benn waaw mooy aaya bi gën mooy saar bi gën ci alquran yonente nee na saar bi gën ci alquran mooy faatihatul kitaab waaw ku ko mën koo jàng gis ne yow amoo dara mu ne fooral nga suufel nga lu yàlla fooral ku mën faatihatul kitaab gis ne keneen am na lu gën li nga am mu ne teg nga ci suuf loo xam ne yàlla ca kaw la ko teg muy faatihatul kitaab mais imam kon ñun ñoo ngi bàyyi suñu loxo ñu ngi bàyyi suñu loxo bu baax a baax man mooy ñàkk xam waaw moo tax kon kay loolu ku mën kaamil bi yëpp waaw kon ku mën kaamil bi fan nga jëm jàpp naa ni ku mën kaamil bi tuuti ñu indil la wax yu yonent bi moo ko wax waaw bu nekkoon wax yu jeexul ku mokkal kaamil bi rek dañ lay jox nubuwa yonent bi moo ko wax man xafisa kitaaballahi faqad dabatil nubuwata bayna katifayhi ala innahu la yuha ilayhi mooy bu nekk képp ku mokkal alquran ab nubuwa yokkat na sa diggante ñaari mbagg yi dafa fekk ne wax yu jeex na wax yu dootul ñëw mais bu taxutoon loolu alquran ku ko mën kaamil bi rek mooy nubuwa dafay ñëwaat ci yow waaw moo tax par alaxira moom mooy misaan bi da ngay jàng di yéeg waaw jàng naas nga yéeg Furqaan nga yéeg Ixlaas nga yéeg Muzammil nga yéeg Mariam nga yéeg mais maa ko lu bari de suñu aatu masha Allah di yéeg rek waaw mi nga jàng juróom-ñaari di yéeg waaw loo jàng rek yéeg bi foofu la amee solo moo tax toppatoo ko baax waaw toppatoo ko ci bi ngay dund nga miin ko soo ko mokkaluloon boo demee foofu
bëgg boo nga ko bëgg day indi mokkal foofu waaw day koy indi mokkal waaw wante doo ko xool toppatoo bu loo ko alxuraan sa yoon ne ko sa doom sax dangay gis ne jàngal ko alxuraan tardement la am na ñu koy wax ndax dem ba day tardé am na loolu gémmañ dafa xaw a kii sax la man dégg naa ndaw su ko wax mu ne alxuraan waaw mu ne internat day tardal xale la ilaha illallah bu ko internat mu jàng alxuraan mooy dafay tardé déedéet kay ma ne ko waaw yow te kooku musulman la waaw mais xam nga fi mu soqee ko xamuñ valeur alxuraan ku koy jàng di des gannaaw déedéet amul alxuraan amul ko koy jàng des gannaaw kon gi suñ paa yi des gannaaw alxuraan kenn du ko des jàng des gannaaw mënta ne dafa jomb dafa jomb wallaay waaw dafa jomb waxu yàlla dafa jomb waaw saar bu ne aaya bu ne lim la mën a defal ci àdduna ci àllaaxira moom rek moo la ko mën a defal waaw sootul Waaqia ngi ni ku koy jàng doo ñàkk ku koy jàng par guddi ñàkk doo ko def sa ñàkk waaw sootul Taaha bu ma la ku koy jàng booru 5 heures dem suba doo ko jàng mukk yéen doon noonu loxo bu wow déedéet 135 laayam yooyu tari ko ba mu jeex jàng ko waaw di nga gis xéewal yàlla dana ñëw waaw alxuraan moom dafa ñëw pour dimbale ñu dafa ñëw pour sauver ñu waaw moo tax ñu koy jàng ci biir julli waaw moo tax ñu koy jàng ci biir julli nag jàngal na fi xekkam bu yéeme waaw mu ne ndax nit ki bu bëggee wut soxna imam la ni woo waaw bu ko fa sunu borom subhanahu wa taala wërsëgalee tout tànk imam la ni woo waaw tout tànk boobu dem ba am 7 ans wala 8 ans yow nangoo ko yóbbu ci daara ji kon daara lebal na la loo ko mënul fay parce que loolu la daara lebal yow fayoo ko fayoo ko parce que daara moo tax sa digganteeg soxna si mën a dagan ngeen di ànd te bi mu juddoo moom it xale boobu li ko engagé dugal ko inscrire ko ci biir lislaam daaraa la ko lebal ba pare nanguwaatu jël doom ji delloowaat ko yàlla dëgg la waaw dañoo fàtte waaw foofu daal nit ñi dellu wax ñëwul ci yaakaar xam nga nit ñi dañoo amul benn yoon boo xam ne dañ ko tànn te dogu ci mooy yoon boo xam ne dañ ko tànn te dogu ci mooy nit ki mooy li ma wax sànq rek waaw mooy ay alxuraan la sax xam nga toujours doom yonent alayhi salaatu wasalaam bi ñuy wax ne ku génn àdduna mbiram dagg na waaw ilaa min salasa mooy sadaqatu jaariya mooy sarax boo xam ne yaa ngi ko def garab goo jëmbat waaw barab boo xubusle teen boo gas mu continuer ñu ci jëriñu ne loolu dina la fekk fi nga tëdd juróom-ñaar la sax wante ñett yooyu la tënk ci benn xadis moo gën a siiw wante wax na ci juróom-ñaar beneen mooy xam-xam boo jàngale en moon yun tafoo bihi xam-xam boo xam ne danga ko jàngale moo xam téere boo fi bàyyi waaw alxuraan boo jàngale xam-xamu fiq boo jàngale grammaire boo taalif ay ndongo yoo jàngal métier ba ci métier sax ne nañ ci la bokk waaw nga jàngal nit menuisier mu ci am terangaam di ci dund sax ci la bokk mooy xam-xam bu ñuy jëriñoo mu ne bi ci mujj nag moo ci ëpp solo mooy nga bàyyi doom joo xam ne wala dun saaliyatu lahu doom ju baax ju lay ñaanal ndax lay fekk fi nga nekk xam nga doom jooju bu nekkee ne du doom bi nga xam ne dafa juddu ñu dalal ko alxuraan mu mën ci dara di ko jàng mokkal ko bëgg ko fonk ko nga xam ne heure bu xëyee dina jàng téereem kooku bu nekkee du doom jooju la ak xaw ma kan ban doom la xaw ma ban doom la waaw maanaam nga xam ne yow bi ngay dund da nga ba saat sori nga toog sa doom mu jàng ci téereem loo xam ne woon ne bu ëllëgee dana ko jàng wala muy wàcce kaamil ci sa kanam ngay ko dégg muy jàng ba pare jàng xat moom kooku de moo gën ki am doctorat ci matière bu mën a doon wallaay ndeysaan te du alxuraan waaw lebaluñ ko da ngay fexe kañ xale bi nga jàng ko alxuraan mu koy continuer bu nekkee da nga gis ne mu dem ci école bi bokk ci ñi am métier français bi def ko anglais bi wala espagnol wala leneen nga boole ko ci wante dafa jomm nit am doom jàngalu ko alxuraan loolu yàlla àq la daal boo xam ne waajur yi moo ko ameel doom ji yàlla bu ko deful rek àq la bu rëy yàlla la koy laaj dëgg imaam loolu mat leeral la waaw fu daan na ñoo xam seen doom dañ leen wutal lu ne fowukaay buñ bëgg ñu ngi leen yóbbu Europe ak lu ne waaye yóbbu leen alxuraan moom xam naa ni waaw dañ xamul maanaa bi ci nekk ak njëriñ li suñ paay dañu wax ne te loolu fii dañ ko fekk waaw mooy xale boo xam ne
dañ ko yóbbu ci daara dalal ko jàng ba su àllarba lañ daan dal waaw mu toog yaa ji yóbbu ko wala papa ji yóbbu ko wala kenn yóbbu ko ci ndigali waay juróom ñu bindal ko alifun baa un xam moom lañ koy bindal jéggal nañ xale bi jéggal sëriñ bi jéggal ñaari waay juróom am na keneen sax ku wax ne xale boo xam ne da nga bind bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim mu xam mu teqali xaraf yi waaw baa siin miimara moom ci loolu la ko mu ne koo xam ne dafa teqali basmala waaw xam xaraf yi yëpp ba mu jeex mu ne jéggal nañ ko jéggal waay jorom jéggal sëriñ bi jéggal ñeent ñoo ñëpp jéggal nañ leen mu ne safara du ko mës a lekk mu ne fal tax na mu ne màng leen lii ma leen wax loolu loolu Sëriñ Tuubaa waaw si tubaab bi ci Masaalikul Jinaan ko ci Masaalikul Jinaan ndeysaan waaw maa ngi fàtte bayti bi waaw xay suma yu sabiwu yu basmilo maa ngi koy fàtte maa ngi fàtte kii moo ko woy mu ne fu fi xale basmala su kat tex ak xamu kal xajari waaw xaw ma lan ma ko fàtte dama ko nafar ndeysaan wante noonu la ko waxee waaw moom moo Sëriñ Tuubaa moo ko ci Masaalikul Jinaan jërëjëf waaw mu ne xale bu teqali bismillaahi rahmaani rahiim mu ne fu mu ko fi teqalee mu ne safara du ko lekk fal tax na moo la jeexalee woy ndeysaan wax na dëgg kon daal bu ma la dégg la alxuraan sauvetage addina la bu mag la ak alaaxira ak alaaxira sa dégg ñu nettali ma ci benn xissa mu ni comme ni muy sauvé nit ki ci addina ak alaaxira masalan ñu ni am na ko mos a am doomam dugal ko daara waaw bi doom ji nekkee ci daara ji jàng ba suñu borom baaxee ko mu mokkal alxuraan xam nga xale moom bu mokkal jànkat alxuraan yi fu nekk dañ koy tari donc daara ñoo xam ne fi ne yow mii moom boo wutee même boo nekkee ci àll oto sax da ngay tari waaw ndax alxuraan moom yàlla ko bind noonu waaw ndeysaan maa ngi fàttaliku am na sama benn moroom mi ngi Espagne bi muy boobu ñoo ngi jàngandoo boobu la gën nekk xale toilette buy sangu sax da daan tari moom ndeysaan alxuraan la yàlla binde noonu ndeysaan xal tu tànk bi comme que mokkal alxuraan mi ngi ci àll bi di tari benn roi bu doon doxantu dégg ni mi tari alxuraan ji rek mu laaj ko noo tudd ko foo dëkk xale bi wax ko foo jàngee mu ne ko place tel laa jàngee mu jël carte visite am jox ko ngir alxuraan ji ni mu neexee dama la wax alxuraan ni muy sobee nit fii ci àddina ak alaaxira mu ne ko soxla boo mën a amati ci àddina na nga ñëw xam nga moom mu ne ko déedéet mu ne ko man bu doon jamono ñun mu ne ko man maay président daal masalan ne ko lii mooy sama carte visite heure boo dikkee boo ko tàllalee den la libéré nga si ci man ne ko soxla boo mën a am ci àddina nag na nga dikk ma fajal la ko ba pare yëkkati ci xaalis bari nag may ko xale bi ñibbi mais xale bi mu àggee ci kër yaayam fekk yaayam di jooy mu ne ko yaay lu xew mais yaayam tul ko mënu ko nett parce que tiit la ndax dani ko xawma ñu doon xeex ba am ku ca gaañu ñu taqal ca papay xale bi ni moom ca la bokk ba gendarmerie dikk jëlee ko fa mais comme moom xale la rek di soog a dugg daal jàng mokkal alxuraan mi ngi naa yaay lan la mais yaayam kiw ko mu daal di koy ni ko dimbali ma tëlu moo la daal di koy kii daal ni ko sa papa lan def nangam ak nangam xale bi ni di rek xel mi dem ci la ko président bi xam ni ko soxla soo mën a am na nga ñëw xel mi dem ci rek mu dem mu ne ko mais bi ma lay jox sama carte visite nag waxuma la ngay va et sama kii nag mu ne ko yaa ma ne boo amee soxla kat te dama am soxla dëgg la kër ga laa dem fekk sama yaay di jooy ma laaj ko lu xew mun ma sa papa dañ ko fee jële si léegi ma nga ñu tëj te sama waajur la moo ma dugal alxuraan loolu sama soxla moo ma tee nelaw nee na fi mu daal di taxaw la président daal di téléphoné ñu génne waajuram pour wax la ne alxuraan day sauver nit waxuma nit ki mais day lay sauver yow waajur bi te yaakaar naa ni ñoo ngi wax ni même ki ko moo ko sax ëllëg suñu borom loolu mu koy solal koron taaj boobu xam lu ko tubaab tuddee koron la xam waaw koron boobu ci la ko nit ñi jëlee nii di koy joxe ay roi ay balagay ñoom mais koron foofu la jóge dëgg-dëgg fa la jóge waaw fa la jóge muy benn décoration boo xam ni suñu borom la koy teralee te doom jooju mokkal muy yóbbu bàyyam àjjana ak yaayam ngir mokkal gi mokkal alxuraan ñeneen sax waaw pour dellu si rek ci li nga wax mais imaam nag dañuy retourné wu ca sun fanu kër Maodo ba waaw sunu Maodo wax bi waaw parce que da ngeen a wax ci julli ni mooy lépp su baaxee lépp baax na mais su ma juumul damay dégg jànkati ñu ni sallallahu alayhi wa sallam mus na ni sallu kamaa ra'aytumuunii waaw mais ñun bëgg na noo xam nag julli googu yonent bi wax ni julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli daal
at wala imam daal bëgg na ku nu ko wan ba xam julli googu nan la ndax comme que nit ñaa ngi dem ci jàkka yi te dafa mel dañoo julleeku ndax ñoo ngi dem ci jàkka yi te ba léegi am na ñuy génn ci jàkka yi dem di laal alcool nag ci jàkka yi léeg-léeg nga simi sa daal yu cher ñu jël ko man mos nañ ko jël ci aslam grand mi leen ndeysaan daal yu doy waar rafet boobu madame Thiam moom la doomam doon kiit tisbaar jot xam nga dongo moom bu noddee day dem moom ma daal di dikk daal yu bees tàq ma simi ci daal ki jàkka julli ne asalaamaaleykum gisuma ko waaw mais imaam julli googu bëgg nañ ko xam ndax ñun li tax ba léegi ñoo ngi julli te fonk nu rendez-vous wala ñoo ngi julli te buñ leblentee duñ fay bor daal est-ce que julli gi yonent bi wax saxaaba yi ni leen julli leen comme ni ngeen ma gise man may julli jullee leen noonu julli googu est-ce que mën nga nu koo indil wan ne nii lañ koy defee ak nii daal ndax bu fekkee gars yi dañuy këpp rek dafa mel comme que ñoo ngi sëgg si gi te dafa mel ni am nañ ñoo xam ne ba léegi amatul jeexital ci ñoom waaw ndax dafa mel loolu xadis la de wala xadis bu wér la sax waaw fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu jógee asamaan ni ma la ko waxee sànq ñu jox ko juróomi julli wàññi nañ ko juróom fukki yi folli nañ ko juróom yi ñu ne ko ci juróom yi am nga juróom fukk loolu la ko fil xamsiin ku julli juróomi waxtu yi ñoo pointé la juróom fukki julli waaw loolu la ko xaatif wax ñu yonent Yàlla Moussa bi mu baagantee ba mu bàyyi ko mu ne ko rus naa nag di dellu mu ne ko juróomi sax daf ko waxoon ne ko dellu ñu wàññi ko mu ne ko léegi rus naa bàyyi ma yóbbu juróomi rek sama xeet jéem a def nuñ koy mëtalee ci lañ ko ne laka fil xamsiin juróom yii ñu la bàyyee waaw mooy juróom fukk waaw parce que alxuraan ne man jaa bil xasan fala ashram saaliha ndeysaan ko jàng ci sootu lan am ci yeneen barab com ju mel ni xasas léegi ñëw na ci kaw suuf andi na charité boo xam ne jaamu yàlla bu mag la foog mu jàngal ko saxaaba yi ci la tàmbali di jàngale di julli yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy biñ tàmbalee suñu émission bi yaa ngi dugal lu am solo muy morceau bu mag mooy taxaara waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na kàbbar ci jàkkam ji waaw pour julli masalan tisbaar waaw wax ne misaal ci tisbaar benn saxaaba jël satalaam dem fee baxiyatul xarxat tuur ndox defaru soccu ñëw jàpp ñëw fekk yonent bi mu ngi jàng rukkoogul te du saxaabu bu yàkkamti de waxuma saxaabu bu yàkkamti boo xam dafay daw pour gaaw rakkaa bu njëkk bi mu fekk ko déedéet mooy saxaabu boo xam ne dafa jël temp ndànk jël tempsam waaw soccu tuur ndox defar yooyu yëpp loolu mooy mandarga bi ngay njëkk seetlu boo ko defee jamono bi benn jullit mooy ñaxtu waaw li yàlla melul nii dafa leen yàlla melul nii waaw benn jullit mooy njëkk kaas mu ñëw nga dugg muy jàng ngay gis ci ginnaaw yaa ngi ci ginnaaw nga gis sikkimam bi di yëngatu sallallahu alayhi wa sallam fekk dafay jàng yelu ci yelu wante jàng yelu nit ki wax daf ko war a déggale boppam moom mi koy jàng waaw da ko war a loolu mooy yelu mooy li ngay jàng wante nii na tekk nii ci tisbaar loolu amul ci julli waaw mais nag imaam kon man maa ngi def erreur nag may ma waaw man léeg-léeg bu ma dégg nit ci jàkka ji bu yelu ba mu ba ma xaw koo dégg da ngay jàpp ne yelootul waaw man loolu laay jàpp taal te même léeg-léeg dama koy xaw a kiyaali sax dëgg la yaa ngi koy xamee ci julli niiw ñu mokkal ñaan yim jàng waaw te da ko yelu waaw fa nga koy xamee nga xam ne benn saaba yi ne maa ngi yonent baa ngi ñaanal niiw bi maa ngi amoon mbébét nekk néew bi ndax ñaan yi mu koy ñaan yi mu ko dégg waaw te wóor na mel ñaan bi dafay nangu kon sikkimam baa ngi yëngatu waaw nga xam ne kii mu ngi yelu wante day jàng li muy jàng dina ko dégg waaw rukkoo bu rukkoowee waaw da ngay xam ne kii dafa rukkoo bu rukkoowee da nga xam ne kii dafa rukkoo ku ko seen dafa xam ne kii dafa rukkoo bu siggee ci rukkoo taxaw da nga xam ne kii dafa taxaw bu sujjootee nga xam ne dafa sujjoot mboote mu juddu bees mën na jaar ci suuf foofu noonu mboote mu juddu bees mën na fa jaar mbote
waaw mbote xar bu ndaw. waaw mburt. waaw mburt xar bu juddu bees. mën na jaar ci tudd ko la ron yonent bi noonu alayhi salaatu wasalaam bu siggee toog ci sujjóot ab diir jàngi ñaan sujjóotaat jóg maanaam julleem bi tisbaar bu ma lay wax wala tàkkusaan bu ma lay misaal yoru su ma nee du dina mat 10 minutes de dina ko mat ndax dafa yàkkamti dara waaw non imaam nag ku julli gu normal war na mat 10 minutes nag 10 minutes dina ko mat mais xam nga comme ni ni jullee rek tegi nii ruko yo matul su ko kii loolu mooy mandarga bu njëkk ci julli nga xam ne waaw ci njàng mi la tàmbale bu nekkee julli suba nag waaw waxuma la julli suba nga xam ne fu mu nekk nii man gis naa jàkk yoo xam ne boo fa jàngee arrahman ba mu jeex dañuy gis ne waaw yow sa julli bi dafa yàgg ñoom seen tànk yi dafay métti waaw mooy rahman nga xam ne mutu sax téeméeri laaya te njàng mi du jàng mu yéex jàng la boo xam ne dafa diggi dóomu nga jàng rahman ba mu jeex ñu ne dafa gaaw kii gulleem bi dafa yéex nga jàng xujuraat ñu ñaxtu nga jël xaamim dag ko ci digg bi tàmbali kam taraku min jannaati wa uyuun wa zarul maqam karim ay neex yooyu nga xam ne juróom fukki laaye juróom wante nga dagg ñaar fukki laaye fas yi jàmm fanweeri laaye ñu ne kii julleem bi dafa yàgg foofu la tàmbali te yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu daf ko daan jàng ci julli suba du ci yàkkamti dara lu mel ne fajaru àjjuma bi ñu génn tey dafa daan jàng faatiha ba mu jeex jàng sajda àgg ci sujjóot bi sujjóot ñaan jóg continuer tatajaafa junuubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan ba mu jeex mu rukkoo sujjóot ñaareel rakka mu jàng fatiha teg xalatee ala linsaani xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an maskuura saar yu neex yooyu moom la daan jullee fajaru àjjuma bu ne alayhi salaatu wasalaam fàttali la àllaaxira fàttali la mugal fàttali la góorgóorlu boo fa génnee da ngay mel ne dañ la may milliard ndax julli bi bés bi yëpp dafay neex nga ñëw ci jumaa julli jumaa mu jël tempsam génn ci néegam boobu alayhi salaatu wasalaam yéeg ci ko minbar bi toog ñu nodd mu jàng xutba taxaw day taxaw jàng xutbaam xutba bu njëkk bi jeex mu toog wante nga gis léegi imaam boo xam ne xutbam bi si boppam day am da ciy jeex te moo ko bind da ciy jeex alhamdulillahi di ko liir ndeysaan waaw yaa yooyu mais ñàkk ko miin la wala déedéet araba ma des dëgg la wala ñu bindal ko ñu bi dëgg la waaw ndax moo des du ko bindal wala ñu bindal ko ndeysaan am baat yoo xam ne kenn maa so xoolal imam bi ñu may nettali sama rakk moom koy nettali ku bëgg xam-xam sama mbokk la la yun moom koy nettali mu ne imam bi dañ ko bindal xutbu eid bindal ko xutbu bu njëkk bi ñu ne summa tajlis xam nga mooy ab topp nga toog moom mi fa àggee dafa ne summa tajlis allahu akbar laa ilaha summa tajlis xam nga loolu mais kooku mënul imam walay ndeysaan kon mooy ñu koy donn ak moo ñi daraja yóbbu ci kit xoolal nga ñëw lu toll ni jumaa ji fees del ak jullit yi am na ñoo xam ne ñu nga fa jàng nañ arab ñoo la mën walay ndeysaan wante boo ngir yàlla soo bindee xadis sa xutb na nekk ñeenti laaya ñetti xadis wante na aw yoon qaala taala yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya lis-salaati min jumaat fas'au ila zikrillah dafay leer qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yowmul jumaat nangam mais ngay jeex waaw di jeex julli bi tam wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jigéen nee na maa ngi mokkale xaaf ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ko minbar déedéet xale bi kenn ku jigéen xaaf wal quraanil majiid bal ajibu an jaa munzir min mu ne maa ngi ko mokkale ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko dégg mu koy jàng ci ko minbar daan ko sax xutba kon julli imaam loolu mooy julli maanaam dafa war a tegu ci yoon nga xam ne yàlla nga jàkkaarleel di wax ak moom
yonent bi nee na képp ku bëgg a wax ak yàlla bul dem ci naaj bul dem fan kàbbaral nga julli yaa ngi wax ak yàlla imaam daal man yaa ngi dugg foo xam moom loolu mat na gën a yaatal ndax daal ni ni fale imaam dafa mel ni dafa kiit dafa mel ni daraja la ni fale wala deret jàpp ni mën a am ci koñ bi nga dëkk wala nangam waaw ndax comme li nga wax ni fi ne léegi la nit ku tiimu xutba pour mu wax ko rek doon jafe-jafe wala daal moom jàmbur ëpp te comme li nga wax nii fi ne nii xoolal jumaa ji nii man toujours boo fay julee nii jumaa inaaxte nakal xul wala axta wax dëgg yàlla julli war na jël temps nit ñi xam lu ñu sentir am lu mu leen branché tuuti yonent dafa am ay saaru juma waaw mooy yusabbihu lillahi ma fi samawaat ba mu jeex waaw mosu ko xaaj di jàng isa nuute daf koy jàng ba mu jeex fukki laay rek benn yàggul bu paree mu teg sootu munaafiquun wala mu jàng sabisma rabbil a'la teg xadisul xaashiya jafewul wallaay si ñeenti saar yi la yonent daan jullee juma waaw parce que dafa nekk nekk bés boo lu xam muy ne def ci nit ki ci xol ko dégg ki ko xam ci xol waaw ci xol wante taxaw yooyu moo indi nag jafeem ci ngeen nag juma boobu nag ni mu mel ci ngeen dem ci julli suba nga gis benn waay boo xam ne alam nasra lay jàng dayman ak alam tara kayfa ak alam walaay ndaw walaay ndeysaan waaw Alam te julli nasrah. suba moom ñëpp xam ne lu mu kat war nga mën a nit yi ci ay nelaw la jóg ak yeneen war nga mën a kii tuuti sax tuuti waaw am na ñu tane sax jël samay wa taarix waaye daal yu xaw a kii tuuti baax na ci waaw yu xaw a digg dóomu ndeysaan nga xam ne du yàgg du lor kenn xam nga ñu ngi si julli 6 heures moins 4 ante war nga ci mën a jàng ñaar fukki laaya waaw waaw war nga ci mën a jàng amay te sa àlluuna ba mu jeex nga teg ba sama zaatil buruj sax bu la neexee nga xam ne loolu xaw na tane mais est-ce que imaam yi desunoot nag waaw loo xam nga imaamatu imaam maanaam mooy koo xam ne bu nekkoon biñ lay tànn dañ la tànnee njort te yow àggoo fi ñu la tànn da nga war a daw dolli sa àlliwa bu ko rus waaw waaw bu rus ne waaw buñ la ne ci nga bokk rek yow dee nafar guddi ak bëccëg su fekkoon nga mën ko tam nga gën a nafar nga gën a yokk wala nga gën a yokk xam-xam bi tam nga toppatoo ko lu dul loolu da ngay tas ak waajoo xam ne mas mu ko dalay wax sax doo mën a dëgg la walaay ndeysaan yaa ngi nettali mus nga sëlmal ci jàkka ji waaw naar yo fa ñëwoon ndeysaan waaw yaa ngi koy nettali mais mu kii ma lool waaw dama te jullee li wax ma gën ko nangu man mi dal na ñoon suñu waaw, jàkka waaw. gis naa benn kii bu fa ñëw waaw ay saoudien waaw ñëw fa waaw. keroog même imam boobu xamul li ñuy wax xamul lu ñu waaye keroog bu fa fekkuloon ay arabisant dina xaw kii du baax moo tax keroog ba ngay nettali bi ñu paree mu làkk la arab nga tontu ko waaw lu am solo la waaw xam nga góorgóorlu bi aha li tax da ngay gis ne ah yow mi nekk ci kanam ah ñi nekk ci jàkk ji fees waaw ñun suñ jàkk yi dafay fees nekk ñeenti téeméeri nit ñeenti téeméeri nit jàkk ju mag la ñaar téeméeri nit suñ ñëwee allahu akbar su ko defee am na ci koo xam ne moo la mën wallaay yaay imam bi rek aha waaw kooku fajar boobu xujuraat laa jullee dama bëgg ndeysaan xujuraat aha jàng xujuraat ba jeexalu ma ko sax on dem Waaw. naa ba ca ba sori ndeysaan ñaare laka ma jàng la may ko ne kafaru mu ngi nee la kii maa ngi gis ak kaalaam bi ma ko gisee waaw teelu ma ko sa ne bi ma sëlmalee laay door a gis ne ak yow ne kii de kii borom xam-xam la fay la jógee waaw lu ma romb lu ma fukki nit ñoo nuyu ma mas mu ko ma ne ko si Moustapha al laqab ma tontu mu Ndaw wax man mu ne maa ngi jógee Mali laa jógee arab laa dégg ak bambara ndeysaan bi muy ñibbi man da mujj sama néeg la mujj allahu akbar allahu man la akbar mujj tàgg ñibbi wallaay sagal nga même jàkka ji sax nag ñibbi waaw waaw dafa imam dafa war a nekk koo xam ne julli daf ko maîtriser maîtriser julli waaw xam atte yi mokkal baabu sax wi xam su jamajee nan lay def dafa dolli dafa wàññi dafa boole dolli ak wàññi wallaay ndeysaan nan lay def nga xam ne bu mu nekk ku ñuy gaaw a jam julli bi tam mu nekk julli boo xam ne du ko yàkkamti bu nekkee julli suba c'est normal dafa daan jàng sootu nuur waaw sootu nuur ba sori ci biir nuur ndax mu ngi bëgg xale yu góor yi buñ tàbbi ci njaaloo waaw da ko daan jàng lu bëri macha allah wax na dëgg macha allah imaam sa nga xam ne fi ko déggee déggaat ko ñu ne ah ñun ndax fi kat ne am na koo xam ni la muy tari sax man na koy tari te xamu ci dara xamu ci waaye dara. gis nga moom nuur ba muy tari am na lu muy jàngale waaw li waaw muy nga xam ne jàngale ñoom lépp lu def rek am na du neen daal waaw
suratun anzalnaha wa farannaha wa faranna fiha ayatin bayyina la tazakkaru az-zaniyatu wa zani fadlu kullu wa ñu koy dégg xale bu góor bu koy dégg ne man kat sama diine li àndu ci dëgg la xam ko mu leen ba ci biir indi muxsanaat yi mu leen xas gor yi mu koy dégg waaw walaay jigéen ñaa ngi ci biir jàkk ji ndeysaan dafay neex walaay léeg-léeg mu jàng nax li ate alhamdulilah fala tastajilu ko indi tawxiid bi ci nekk bu leen bokkaale yàlla kooku loolu mooy julli maanaam julli suba man julli yëpp du ma ne patamee mais lu mel ni ki julli suba bëgg naa bu dul dara sax nga xaw ko teg ci yoon tuuti maa imaam julli suba ka ci la nit ki branché mooy suba si yaa ngi soog a dugg ci kii bi kay moo la war a mën a branché la nga fees dell bu doon batterie buñ chargé ci nu mu tuddati téléphone bu teg ci kii daa war a fees del nekk pile ndax suba si yow ci nga kii da nga jóge ci ay nelaw waaw julli suba bi kay moo la war a branche la nga nekk en forme am leer am lépp waaw gis naa benn xale bu jigéen bi ñu tasee ci benn xew mu mooy laaj benn saar waaw ma ne ko wax ma ci tuuti mu ne man daal tey maa jullee ci jàkk joo xam ne kii daal saar bi mu jàng daal dugg na ci sama xol bi xale boobu France la jógee xam nga ban saar la iza zulzilatil ardu zilzalaha déedéet kay waaw allahu akbar ni mu ko jàngee waaw noonu la mu ko dugg ma ne ko ba ma indilee rek ñu indi bi ñu indi téere bi ma ne ko lii du saar sa bu gudd ma ne moom la jullee waaw moom la jullee ci ñaari rakkaat bi ndeysaan saar bi dugg na ci sama xol ndeysaan noonu la julli suba dañ koy pare julli jumaa dañ koy pare maanaam julli ñi jàng ci koy imaam nit ki dafa war a bu julli ji pare mu mel ni dañ leen jox lu ne loolu julli loolu doon jëriñ waaw julli dafa daan li tax ma buñ génnee jël dàllu jàmbur yi mooy dafa duggul fen julli am na foo xam ci alxuraan zikr la ko yàlla tuddee mooy rempli fàttali da am lu mu lay fàttali am lu muy def ci yow ci ay barab yu bëri sax li yàlla laatu bay zikrun an zikrillah la waaw li yàlla waaw ci laatulintira wala bay an zikrillah waaw ci surtout munaafiqoon waaw munaafiqoon zikr zikr andi na ko ci ay barab yu bëri waaw pour ne kon julli gi dafa am lu mu lay fàttali imam wallaay ndeysaan bu la alxuraan bi duggee nag doo jël dàllu jàmbur déedéet fooguma nga jël dàllu jàmbur alxuraan boo dugg jàng mu dugg ci sa xol bi soo génnee sa dàll ngay jël ñibbi waaw parce que am na lu nekk ci sa xol bi waaw loolu daal julli daal mooy rukkoo yi mët kàbbar yi mët nga déyaaleeg sa borom ñeneen ñi roy la ci nga xam ne yow imaam bi yow yaay première ki nga xam ne pare nga si julli pare nga ko dañuy gis koo xam ne julleem daf fooy pare gis ko xam ne julleem du ko pare waaw da ngay xam ne kii nafarul sax li muy jullee da ngay gis imaam ba bi mu la jullee jiitee suba da am na kii li mu jullee nafaru ko sax daf ko war a nafar waaw bi mu toogee 5 heures du matin ne man kat saal bi laay jullee nafar ko waaw daf ko war a nafar su koy boo ko jàngee yàlla daf ciy bokk yàlla daf ciy bokk waaw ki sama jaam bi nafar na samay wax waaw dinaa ko ci dëgëral mu dugg ci xolam dugg ci xolu jullit yi mu yomb ko waaw loolu mooy julli imaam ñoo ngi ni wan ne waxtu bi jeex na waaw incha allah xam naa ñëwunu sax ci farata yi waaw incha allah waaw mais daal man li ma ci jàngat suñu at mooy yow même fi ne boo aman gan gu la gane si moo xam député wala ministre doo yàkkamti mu dem déedéet kon naka la suñu borom subhanahu wa taala ndax nee na nag julli day tax suñu borom représente ñëw naka la audience nga am koog moom ba pare di yàkkamti ni imam bi li muy tari daa yàgg suraat yi daa gudd wala nangam wala déet loolu laa jàngat ci bi ngay wax ne am na ñoo xam ne boo taree rahman ñu ciipatu wala buñ ciipatuwul it mer ndeysaan masha Allah imaam loo indi ci julli rek xam naa waxtu bi ñoo ngi ni wax ni jot na farata yi ak sunna yi dañ koy leb ba xaju fi parce que bëgg nañ buñ dikkaate ajuma bi di ñëw ñu séparé farata yi ba nit ko xamee ko parce que farata bu ko nit ko indiwul ci julli julleem du mat loolu nag day jaadu ki ni seetaan mën a xàmme nii jullikat am na nangami farata ñu séparé ko lii farata la lii farata la lii farata la ba mu xam ni du ko mën a sànq alhamdulilah waaw ñoo ngi ci jamono yu mujj yi imaam fi mu nekkan moo neex ba nga neexu ko woon na toog waaw bu ko feet looy indiwaat ci julli rek boolewal ko sa kàddu gu mujj waaw ñu daal di kët waaw julli moom boo koy def war nga am ay jeexital waaw war nga am war na la jural ay jeexital te it imam bi nga xam ne moo jiite nit ñi dafa am message bu muy lancé day mel ni professeur bi jàng ay élève am na
saa yi ngay tari message la message bu jógee suñu borom li mu yàlla digale ak li mu tere parce que alxuraan ñaar yooyu kese la o dëgg la da lay digal ak tere wala mu tere la ndeysaan bon maanaam imam bi professeur la te nekkul daa ko fay jàng moo tax ko ñu jiite la mais dañaa jiital rek te ñi sa ginnaaw ñoom ñëpp yow dañoo war a roy waaw te kilifte tam dañ koy nangu maanaam ki ñu jiital dañu xam ne que kii leen jiital parce que adduna ñëpp mënuñoo nekk njiit waaw ñëpp mënuñoo nekk njiit kon na yow nag yow bu la jiitalee kon ñi nga xam ne yow yaa leen jiite dafa am loo leen war a jox maanaam lancer les messages ñoom tamit nañu am tam dal pour déglu message parce que imam bi mën na def faratam mais est-ce que ñoom ñi ngi def seen farat imam mën naa rekoor ko bu baax parce que des fois dañuy gis ñoo xamante ne si que ñoom ñoo njëkk a sama seen imam te tam lu jar maanaam que lu affaire bu xam ne que dafa fës léegi dëgg sëlmal sa imam waaw imam bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah da nga war a xaar dëgg waaw boobu sëlmal la càmmoño pare waaw jàngat la de mais imam bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah yow nga sëlmal waaw yow sa julli yàqu na sa julli yàqu na mais imaam loolu war nañ ko siiwal ci kii de waaw yow sa julli yàqu na sa julli yàqu na kon nag war a bàyyi moom ba mu def ñaari sëlmal ba pare asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ba jeexal waaw soo déggee wa rahmatullah lu daal taxawal parce que ñenn ñi mën nañu sëlmal ko comme benn sëlmal mën nañoo rek ne asalaamaaleykum waaw da nga koy déglu waaw déglu ko rek maanaam kan da nga koy may dal mais am na si jàkka yoo xam ne imaam bi danaan asalaamaaleykum wa rahmatullah am ku sëlmal imaam bi door a sëlmal la côté bii ndeysaan kooku julleem yàqu na ndeysaan waaw gis nga ku ni jiite da ngay nangu ñu jiite la nit ki doo ni ko jiite ma ba pare commencé ko padd déedéet imaam kenn du ko njëkk a kabar kenn du ko njëkk a sëmmal kenn du ko njëkk a ruku kenn du ko njëkk a sujjóot mais moom moo la jiite moom moo la jiite terrain bi locomotive bi moom mooy tiire wagon yi la ilaha illallah mais wagon bu si ba ñu tiire ko wagon boobu noonu day gën a raay bi après day gën a raay bi mais locomotive bi moom mooy tiire terrain yi maanaam que moom mooy tiire ay wagon julli noonu la imam bi moom mooy locomotive bi moom mooy tiire ñi si des ku ñu jiite da ngay nangu ñoom ñu la jiite mais imam mu laa jiite ba pare nga njëkk koo kàbba njëkk koo sama loolu yoon loolu il faut ñu koy leeral si jàkka yi mais duñ ko leer nag man daal imam léeg-léeg gis nga nii léeg dañuy wax benn niveau léeg-léeg fu sori di wan xam-xam mais li war a jàngale wuñ waaw li gën a jege waaw li gën a jege parce que gis nga laab lu mat a jàngale la nit ki naka la ñuy laabee waaw waaye jullit ku roy imaamam loolu nit ñi waras na gars yi man fi ne léeg-léeg nga jàkk mais daal da ngay xaw a kii daal léeg-léeg nga dend ak nit ñi da ngay gis moo lay jëkk sigi moo lay jëkk yëpp daal te bu dee mag léeg-léeg doo ko mën a wax da même bu dul mag sax xam nga léegi jamono bi daal neexutu la laay biir kenn non neexutu korité waaw da ngay gis sax même bu dee sax même juma imaam bi day xutba yow même kuy wax sa côté sax yow amul droit wax ko dara noppi nga bàyyi ko rek même bu dee am na ko sa côté noppi nga bàyyi ko yow da nga yàq sa juma après waaw imaam buy xutba da nga ko war a déglu am na ay ngir sax yoo xam ne nee nañ sax même boo duggee sax waroon naa file da nga war a toog waaw mais waroon naa file mais nag ay wute ne say am waaw mais loolu li ñuy bañ maanaam comme dérangement la ñuy bañ maanaam imaam yi di xutba maanaam yow ngay déranger am ñuy déglu parce que xutba bi tam si la bokk ci ñaar rakkaay la bokk ci jumaa bi la bokk waaw parce que jumaa mënul wér lu dund am xutba dëgg la walaay ndeysaan moo tax tam li ñu xutba tam nañ ko xoolaat waaw kuy xutba da nga war a xool bu baax li nga xool parce que nit ñi dafa am lu ñu war a ñëw jël si te bu dee dañ waaw mais imaam nag fi ne am na ñuy jàngalu xutba ñoo xam dañ dem ñu bindal leen ko ñu naqul leen waaw mais imaam nag kooku mënul imaam moom nit bu demee ba mënut a ràbb xutba maanaam njiit waaw njiit dafa ñu bëgg affaire daraja effectivement te matul njiit effectivement daal lu matul njiit kay maanaam buñ amul blocage rek duñ bàyyi effectivement mooy lu mel nii tey ñu doon tànn waaw pour naafile weeru koor waaw di joxe par ñaari xisib waaw foofu alhamdulilah moom xam nga wax feeñ la ñu ngi rek gannaaw mais bu dul loolu léegi sax ngi gis sax ñu ne waaw jarul ñuy naafila kaamil bi waaye naafila kaamil dafa jaadu sunna la dafa rafet sunna bu dëgër dafa dëgër walaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy génn àdduna jibril alayhi salaam dafa ñëw ñu toppatoo kaamil bi yëpp ndax xam ne déwén du ko fi fekk walaay ko fi ndeysaan bàyyi walaay ndeysaan subhanallah ndeysaan moom lañ yore ba négéni si dëgg la maanaam buñ bloqué wul duñ bàyyi ndax bëgg daraja waaw wante seen arab sëriwul seen xam-xam sëriwul dëgg la ñoom nag ñoo fi taxaw nag waaw ne waa man
ku mu fi wallaay waaw kenn du mu fi jëlee. waaw bëgg a yemee ndeysaan ay falax naa si rek jàpp naa léegi ku man falax na si mën a kii mais xutba moom ku ko mënta ràbb moto imam waaw ku dem ba munoo defar xutba munoo defar xutba xawma ayit mais moto imam nag wax dëgg yàlla na moto imam ba tax et puis tam am na tam même lu ñu war a même leeral imam imam Ndaw loolu nag li ko dafa répandre nag maanaam juma nekk imam nekkul lu ñu doonante déedéet xam-xam la yor a teg imam bi nekkul moo fi jóge doom jawar fal déedéet dañ teg xam-xam wala ñu ne dafa am nuñ ko daan tànnee noonu la ñuy continuer waaw ki sës ci imam bi moo ci topp te fekk léegi ci sës ci imam bi gënul fort waaw toujours maanaam jàkk yi suñ jàkk yi dooguma la problème bi ñu am mooy toujours taalibe yi dañ leen di bëgg a teg de côté effectivement moom dama ko seetlu taalibe yi maa ñi nga xam ne ñoo fa tane mën alxuraan boo wootee kaamil ñu ñëw mën nañ jàpp bind seen xutba léegi dañu teg de côté am na dëkk yoo xam ne mooy boo fa demee dañ koy teg ci musaabaqa Mauritanie gi noonu la mel Gambie gi noonu la mel Gambie sama yoon bi ma fay mujj war na da yàgg na def na ñaar fukki at léegi ñu ne imam bi nga xam ne moom lañ ko fal ba muy def émission ci rajo bi ci concours la gagné allahu akbar benn commission moo ñëw ñu jox leen ay kayit ñu bind ay xutba yëpp ñu corrigé yëpp diw génn ne kan mooy diw ñu ne mu ngi nii ñu ne moom moo gagné allahu akbar moom premier moo imam raat allahu akbar waaw loolu taw feex la ba mais imam yi doon war di jàllale leen nit yi di koy kii wax dëgg yàlla ni jële imam looloo indi jàkk yi am problème non comme li wax ay daraja rek waaye naafile bi ni indi ci koor gi bu fekkante ni woon looloo doon wéy léegi ñu xam ni kenn ku nekk di nga xam sa kii loolu la ndeysaan parce que par ñaari xisib lañ lay jox ñaari xisib nisir waaw ñu jël ci fukk du caaxaan ñu jëlee fukk nga gis moo ay xale ndaw bokk ci waaw yow nag bon fekk yaa ngi doon xëcc loo xam ne waaw moo meloo ci yow xisib bu njëkk bi sax góobe maa nga ko sabis maag naas am na ñoo xam mokkaluñ ko fi na bala ñuy xëcc imam mais sabis maag naas mokkaluñ ko xamul loolu dafa doy war ay duñ dem xamul loolu tam lu doy war waaw bari na de imam li ma wax ni waat naa ni bari na ñuy kit léeg-léeg daal mën noo jël quelques ay juqi dem ca kaw baqara am fa ay 7 ay 8 dem ci laxaraaf jël fa 7 comme noonu taxale ko ba bis bu ne koy waaye comme nga leen ni ku mën a jël xisib normal mën ko jàng waaw ba mu jeex ne ko ci kii bëriwul ndeysaan jeex waaw góorgóorlu wuñ ci te dañ bëgg maa ngi doon jàngale benn dëkk bu pa dama wax sama xel dem ci mayetaan pa bu doy waar xam nga am nañu xaw a cee daw waaw nin daan jële oustaz ndax musaabaqa bi nga wax moo tax waaw nee na booba man dama fa dem nii mais xam kenn ko nan la yàlla na to imam xam nga man xam man su ma jàngal day wax ci kaw man moom classe boo nekk day wax ci kaw xam lay wax jub na wala jub la ay day wax ci kaw may wax na mu taxaw ci fenêtre bi ni ma yow de ñeme nga ci li ngay wax ni ma man dàq naa fi oustaz parce que dafa fanaan si ma ñëw ma ne ko daal bala ñoo commencé da nga may teral yaasin ñi fii moom suñ doom yi kun koy jël wax dëgg yàlla te moom nee na da ko doon tooñ rek nee na ca fajar ga oustaz ba takk saak bu dem te nee na daf ko doon tooñ rek ni ko daal moom bala ñuy kii moom oustaz bu fi musa ñëw bala ñuy dem bay dal moom oustaz bi day tari yaasin allahu akbar nee na daal ba mu ko waxee lool nee na ca fajar ga takk na saak bu dellu ndeysaan pour wax rek indi nii normalement jàkk yëpp dana waran di teg ay kit baabu sax wa nit ñi waroon koo mokkal loolu lu ñuy mokkal la lu wér la lu wér ñu mokkal la lu ñu mokkal la sax waaw wala lu ñu mokkal la loolu des ko nit ki da koo war kit wala li ma dégg nit ñi waxal ko Cheikh Omar Fouti ñu ne moom bala mu daan jiite daan na ubbi lax dare xool ñu ne amul juróom waxtu yëpp waaw julli bu ne dégg naa ñu di ko wax parce que fekkuma dundam mais dama dégg nit ñi di ko nettali waaw waaye fonk li nga xam ne Zayd bun Saabit waaw Muaz bun Jabal ñooy mokkaloon alquran yéen dafa daan lijjanti alayhi salaatu wasalaam leen daan lijjanti ak Ousmane bun Affan parce que nga xam ne xulafa rachidina yi ñoom ginnaaw gi lañ mokkal si alquran bu mel Seydina Omar waaw wallaay mokkal suratul Baqara ci juróom-ñetti at daf ko feetul laa ilaha illallah dafa woote feet bu mag parce que mu ngi nekkoon ci yeneen itte waaw Seydina Omar Aliou mu ngi ko mokkale ginnaaw yonent bi mu génne àdduna wante ku mel ni Ousmane bun Affan ndax loo am dafa mokkal alquran ndeysaan waaw Zayd bun Saabit ci la bokkoon Muaz bun Jabal ci la bokkoon Abu Ayub al Ansari boobu mu fekkoon mag ci la bokkoon Medinatu Munawara ci la bokkoon Ubadatu bun Samit ci la bokkoon ndeysaan juróom-ñaar lañ xam juróom-ñeenti lañ juróom-ñeent yooyu dañoo mokkoon alquran bëriwul wante ñoom ñooy xaafis yi wallaay waaw ñoom phase yi ci jamono
kon kenn du leen desal gannaaw. déedéet kenn du leen desal gannaaw. dëgg la walaay ku leen desal gannaaw sax yaay des gannaaw des gannaaw. waaw ku jox xool sa daraja ak sa am-am. waaye léegi jàkk bi boo ko joxee koo xam ne. wax dëgg la mën na sax nekk xale. wante daf ko mën. na xam walaay ndeysaan ko mën. moom moo fi nekk. imaam ku man day yaatal sax nag. sànq bi ngay dugg si yaa ngi koy wax ba nga ni diine dafa yaatu. gis nga ki xam ki mat imaam dëgg walaay day yaatal. waaw. wante koñe taalibe yi. dugal ñoo xam ne. seen alxuraan melul waaw noonu. ñoo xam ne yaa leen raw rek toujours bëgg ñooy féete kaw. bu nit jàngee fenn nga koy bëgg a wax ne ko waa gars yi de ñu ngi kaas ne fi nga jàng dafa sori. xam nga loolu moo yëfi lan. dëgg la yëfi dara walaay ndeysaan walaay ndeysaan. yëfi dara bu ko defee yow jàkk ji da nga ko yaa ngi fi nii rek mais amul sax benn njëriñ. amul benn njëriñ. jàkk dafa du dund. jàkk mooy parlement l'islam. nga xam ne boo fa duggee. génn da ngay yëg ne. waaw ci jàkk laa génne. waaw wallaay noonu la mel. dëgg si mais jàkk looluy rôle am sax nag. waaw loolu muy rôle am. génn kontaan. génn jàkk kontaan. wallaay ndeysaan suñ julli bi naan kontaan. waaw kontaan. léegi nga dugg ci jàkk daal imaam bi nga fay fekk. wallaay da ngay kontaan. kii imaam la. kii waaw ndeysaan. alxuraan bi normal ak yëpp ante koo xam ne xoolal julli suba. alam nashra alam tara kayfa. wallaay ndeysaan. waaw benn mënoo ko ci génne nag. mënoo ko ci génne. te bu fa muy def lu rëy. waaw si ndeysaan. ñàkk jàngale nag imaam fi ne bu ñu waxee mooy mën naa am que naan ñaari alami ku koy tari cat du la topp ak mën naa am façon yoo xam ni. wala ñoom maama ko fi daan def. waaw mais da nga war a kii branche nit ñi. am na alxuraan di ñoo koy taree ak ay yoo xam dugg nit ñi. donte nit ñi xamuñu traduction bi sax. mais yow miy jàng rek. boo ci kiyee moo jox leen. ñoom dañuy kii dañ koy yëg. waaw bu jox la njeexital. ndeysaan. mu jox la njeexital jox la njeexital bu rek. mooy kii nag ba ci naafile yi koor yi ni ciy bari ixlaas bi rek la ñuy am 12 ixlaas xum moom 20 la ñuy def xuma daal. waaw gis naa ñoo xam ni weeru koor yëpp noonu la. xuma ñaata ixlaas la daal waaye en tout cas moom. ñett sax la ñuy ñett la ñuy def topp xulwa yi rek. waaw ba keroog naafile gi jeex yëpp waaw. réew bi nag moom aada dañoo sonal. waaw aada dañoo sonal ma ni Sénégal moom aada dañoo sonal. waaw aada dañoo sonal. ndeysaan waaw donte ne am na aada yu baax mais am na aada yoo xam ne moom moo diine moom dañoo safaanoo. waaw bu ñu ko toppee du waaw bu ñu ko toppee daal dañuy xaw a waaw day yàq diine. waaw am na diine nag bokkul la diine nag moom. waaw diine moom du caaxaan. déedéet waaw moo tax ku ñu koy jox oto sax boo koy jox nit na nga koy jox ku xam ko de la route. waaw oto da nga koy jox ku xam ko de la route. mais man sama genre yi nga xam ne man aw ma permis xaw ma nu ñuy dawale oto mais soo ma joxee oto noonu mais tamit mbëkk miir yi. waaye maam loolu lan moo koy dindi. da ngay mbëkk miir yi. dina dañ de. li koy dindi mooy ñu am fulla rek. waaw yow buñ lay xeex rek nga taxaw fee. dañ lay soxla waaw dañ lay soxla. dëgg la xeexee mais est-ce que doo leen jaadu nit ki buñ jullee ba sëlmal mu wax julli important bi mu am. waaw pour wane ne que julli suba dafa war a nangam boo gisee ñuy tari nangam bi ak nangam. parce que xamal nit ñi ni leen julli audience la boo xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak sa borom yaa ngi branché wu te képp ku branché wu ak sa borom doo bëgg a débranché wu. kon naka ngay branché wu di sentir sa borom nag dem bay bëgg ñu lay tari ay xul wala axat ñeenti benn aaya ñaari aaya nga gaaw sëlmal yow doo concentré wu dara loolu doo sentir ni julli gi def na ci yow dara. waaw julli moom loolu war na la maanaam comme jujjure concentration. parce que rabiyatu radi yàlla anha doon na julli ba am lu yëg si koom pour bëgg ko lor mais moom sentiru ko waaw ngir teewlu ndeysaan waaw maanaam waaw ngir concentré parce que nit ki des fois di nga nekk si bandax yoo xamante ne si ndek sax mën na la jëm waaye doo ko yëg mais julli am na connexion booy amoon sa borom connexion boobu noonu moom bu duggee doo yëg dara doo yëg dara wallaay ndeysaan parce que newtuloo fi waaw maanaam newutule bu ñu xool que yonte bi daf ko demoon jëli ji sallallahu alayhi wa sallam maanaam julli maanaam que da lay yéege wallaay si waaw maanaam que da lay maanaam que junni maanaam da lay yéege moo tax sax boo ñëwaatee da nga naan asalaamaaleykum parce que am na foo demoon ndeysaan soo tët macha allah am na foo demoon ndeysaan macha allah ndeysaan macha allah waxtu yi dépassé na lu bëree bëri mais daal xam naa ne fi nekk am solo mais ñoo ngi denc farata beeg sunna bi rek incha allah ba ajuma incha allah waaw dafay imaam ñoo ngi lay jaajëfatal bu baax a baax ndeysaan yi ngay indi toujours boo bëggee tëj rek mu ubbiwaat beneen entreprise boo xam ne day doon sëkk ab émission ndeysaan waaye imaam xanaa nga tàggatoo rek sant ñi la doon ñi nga jàkkaarloo lan kon après ñu jël gi ndeysaan ñu leen di wax alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ci émission bi di maa ngi ñëw sama waa kër yëpp fàtte ma ci kenn Fat Faye Lalla sama xale yi nekk fi Mariama
ñu nekk bitim réew Aliou Zahra Kalsoum ak jëkkëram Alaaji Jar ak Mamadou Sow yëpp mook Zahra ñoo nekk bitim réew mooy borom këram ak sama sët yi ak sama waa kër yi nekk fii Bentali mooy kii rek maa ngi fàtte quartier bi waagu ñaay mooy waagu ñaay ñoom tax Cheikh Ibrahima mi duggoon keroog wallaay waaw Aïcha Adja Marème moomoo Paasan waaw Paasan mi nga xam ne sama doom la alxuraan la jàng ba wàcc ndeysaan mooy jàngale sama daara macha allah sama daara ji sawar lool ndeysaan xale ya am na xale yi nekk ci ronam di jàng guddeeg bëccëg maa ngi ñaan yàlla ñu mën a alxuraan ci moom amiin moo Cheikh Ibrahima yëpp ndeysaan moom ay jàngat ay borom alxuraan lañ yal na yàlla barkeel leen ak fàttuma kenn ak sama collègue yi nekk Caaro ñoom Mamadou Daabu ak ñëpp ak ko lim jum ak sama doom bu ñoo Omar Gueye maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen seet yàlla bu suñu waxtu yi neen amiin yàlla na ko yàlla ful allahumma amiin mu nekk buntu texe ci ñun allahumma amiin buntu kowe ak buntu barke allahumma amiin barab bi ñu ko doon defee yàlla na ko yàlla barkeel amiin ya rabbal alamin yàlla na yàlla barkeel barab bi amiin ya rabbal alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallam amiin macha allah amiin yal na yàlla nangu jërëjëf imam ndeysaan suñu atu bu ko feet nga tàggatoo rek waaw maa ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan yal na yàlla barkeel émission bi amiin di sant bu baax imam si invitation bi di sant tam sunu sëriñ bi ñu jàkkaarloo tey jàngal nañu bëri si moom wallaay ndeysaan waaw imam Ndaw yal na yàlla guddal fan bi amiin ya rabbal alamin waaw di sant sama papa bu baax a baax Moussa Fall xam ni moom moo ma dalal alxuraan ndeysaan waaw di sant tam sama yaay Loota Gaye di sant sëriñ bi ma jàngal alxuraan muy Thierno Dahiru Dia waaw di sant sama ñaar rakki jigéen yi Fatou Sow ak Naasi di sant tam sama benn yaay boo xam ne bi ma doon def ba këram laa nekkoon parce que def naa fa ñaari at moom moo may jox añ parce que moo may jox lépp ba am nga bëgg ba rek kon waaw am naa bëgg kon alhamdulilah waaw ku ñuy wax maire Yacine Sène ndeysaan dëgg Sànge nekk fii si Mamel ak borom këram tam pendant faxa ndeysaan waaw ñoom seen kër laa newoon ba élèves yëpp fekk ma fa sax duñ doon jox añ duñ doon jox lépp dafa ñam xam nga coloré nit bu la defee dara moom il faut nga ko waaw di sant tam suñu kilifa yi nga xam ne tam si itam jokkoon nañu wax ñoom waaw ku si mel ni Thierno Omar Ndiaye bu Mawlana Seelu Xayri di sant tam suñu benn kilifa bu nekk Wakaam bu tudd Thierno Omar Ba ñoo ñu leen sant ñoom ñëpp oustaz tam ñu koy ñaan tam bu yàlla defal ko gudd fan amiin yàlla boole na ko waaw te maa ngi sant tam sama parents d'élèves yëpp waaw di sant tam sama koñ yëpp waaw di ñaan tam yal na yàlla barkeel lépp di ñaan yàlla tasaare maalam li ñu fi jàng yëpp yal na ko yàlla tasaare def ko barke ñeel mbindeefu yàlla yëpp allahumma amiin waaw te yàlla bu si kenn ëppale jullit yi amiin ya rabbal alamin si barki Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam macha allah alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf imam comme ni ko sin aat waxee rek yàlla na saa borom subhanahu wa taala guddal sa fan li sa wér di la yaatal sa dënn ci barke alquran barke seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku am xam-xam la ku ko mën a joxe ku ko nangoo joxeet waaw am na ko mën na ko te nangu na ko it ndax nit léeg la mu am xam-xam sax ignoré ko kit waaye moom am na xolub mën koo joxe ba pare man ko nag mooy xam naka la ñuy joxee leçon ba nit ki mën ko dégg ndax buy jàngalee moom imam ki fer ije ku feru iji ñëpp ay comprendre alhamdulilah macha allah waaw bu dee yow mi mën a liir dina la yebal dina la ni lii ma lay wax palastel la ne macha allah waaw ki mënul liir dina ko la wax ci olof ba kooko dina ko xam ndeysaan kon macha allah imam dan lay soxla saa su ne waaw dañ lay soxla donte ni léeg-léeg muy ami ngànt ndax mag jég liggéey gi waaye yal na la yàlla dolee kàttanal bu baax a baax a baax a baax fii ba Italie wallahi la si bari nañu may wala may wax naa ma budul dara imam gi teey gi rek wallahi waaw danaa teey gi nga xam ni xam nga li ngay joxe bu teeyee nit ki nga koy jox da koy jël waaw te day am da lay may pour nga mën a diglu waaw ba imam daal macha allah suñu aatu yeet wax dëgg yàlla ñoo ngi kontaan ci yow lool daf ko bett sax muy maa ne ko na ñëw kii ni mais gis nga ndeysaan pëste fu noonu moom it di ko dëgër di ko baax di ko colère aussi léeg-léeg même kaamil nii toujours ñooy ànd di bu baax la ku sellit nag it waaw ku sell ndeysaan waaw ku baax man ku am ci moom léeg-léeg ko at bu ma fàtte demee ñaana ndeysaan am nañ ci moom yaakaar aatu ñoo ngi kontaan lool suñu borom subhanahu wa taala yàlla na la doolee taxaw di la wax ne fii sa kër moom ngeen dolli fi ñaan yàlla dolli fi barke bu baax a baax yëkkati télé bi yëkkati émission bi ba àddina bi ñëpp di ko seetaan borom kër gi ñoo ngi koy nuyuwaat bu baax moom it di ko ziyaara muy Seydi Wuri Ba ñaan yàlla yal na ko kàttanal di nuyu mbokki jullit yi ni jàkkaarloo leen góor ak jigéen mag ak ndaw
lu ci jub rek mbaaxuk suñu borom la lu noonu nag matati doomu aadama la di nuyu nag sama wóllëre sama xarit sëñ Assane Jaxate ci Mourima maa ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam Assane maa ngi lay nuyu donte ni gëj nañoo gisee waaye ñoo ngi lay ziyaara bu baax di leen jox dig daje ajuma bii di ñëw insha allahu ci Jama TV ci émission xam sa diine ci faratay julli sunnay julli ak li nu sib ci julli yow mi ko xamul insha allahu nangu nu topp ajuma bii di ñëw wa aleykum salaam wa rahmatullah